alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة برام واحضر لنا بهذا المحضر وتعب في نظرة تأتينا عن الغفر سورة التوبة مدينة لواتي لولو ñaari aaya téeméeri aaya la ak fanweer de moom nag amul basmala moom amul basmala rek buur ne baraatun dencelu ak dencelu ilallah ila alladina jëm ci ñaaña ahadtum fasante ngeen ak ñoom kóolëre minal mushrikina ca way gën ñu topp minal mushrikina ca mushrikuuna yi de fasiihu dox leen fil ardi suuf si arbaata ashhurin ñeenti weer mooy weer yi nga xam nañ ko hurma muy weeru korite ba jëm ca weeru muharram de waa fasiihu fil ardi arbaata ashhurin waalamu xam leen ne annakum naka yéen gayru mujizillahi duumu leen way raw yàlla de wa anna allah naka yàlla muxzil kafirina way gàccee la mu féebalee de suratu tawba dañuy wax ne saar woo xam ne saar wi saaru tuub la tudd waaye moom li ëppam mbugal rek la nekk di wax de dégg nga wax nañ ne solo nañ ci Buxaari mu ne bara mi mooy saar wi mujj a wàcc saar dafa nekkoon ne ca tàmbali diine islam dafa am ci ay xiifar ñoo xam ne dañoo ko la rawante ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bañ demee ba ca atam fatfu makkata te mooy atam juróom-ñetteel yonent sallallahu alayhi wa sallam waaw daal di xebal daal di fal ki nga xam ne mooy Ataab bun Asad dégg nga pour mu ànd ak gaañi ci ak gale waaw caatam juróom-ñeenteel ma mu daal di jiital ci ak gi Seydina Abu Bakrin waaw pour mu xajal jullit ñi de ba mu demee ba ca yoon waaw Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daal di ebal yonent yàlla daal di ebal Seydina Ali karamallahu wajha mu daal di war gëlëm ak yonent bi ñuy wax Qaswa gëlëm ak yonent bi la war de dégg nga bi mu waree waaw ñëw ba jub Abu Bakrin rek gëlëm ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sax daal di yuuxu comme gëlëm yi di ñu yuuxoo Abu Bakar ne ma xàmme ne gëlëm googu Qaswa la ndax xàmme naa dégg nga Abu Bakrin ne ma daal di taxaw bi ma taxawee ma daal di gis Seydina Aliyin daal di ñëw bi Seydina Aliyin egsee dégg nga ma ne ko uziltu wa umirta am laa ndax jiite gi ma war a jiite ak gi nii dangaa ñëw pour yow nga nekk njiit man ma dellu ginnaaw wala Ali ne ko déedéet man dañ maa yónni rek yonent sallallahu alayhi wa sallam yow la jiital ci ak gi waaye man dañ maa yónni yonentu goo xam ne mooy kóllëre giñ faslante woon ak yéefar yi ak mushrikuune yooyu kóllëre boobu lañ ñëw pour dog te kóllëre boobu buñ ko yónnee buñ ko joxee ak yonentu moom ci jëmmi boppam rek moo ko war a dem dogi wala koo xam ne dafa bokk ak moom ci askan moom la war a yónni moo tax loolu Seydina Abu Bakar mënu koo dox moo tax mu doxloo ko waaw ki nga xam ne mooy Seydina Ali karamallahu wajhahu moo yebal Ali pour mu dog kóllëre boobu de waaw biñ ñëwee ba Makka Seydina Abu Bakrin daal di xutba jullit ñi yëpp waxal leen lan mooy manasikul hajj ni ñu war a ajee yëpp mu waxal leen ko de waaw bi paree ci li nga xam ne mooy wàllu hajj bi Seydina Ali karamallahu wajha moom tam daal di égg de bi mu éggee daal di wax ak ne man nag dañ maa yónni
te ñeenti affaire rek lañ ma jox pour ma indi ko de mooy lan mooy ne gannaaw ci tey mushrik bu mu ajati ànd ak jullit ñi gannaaw si tey bu leen wërati kaaba gi fekk yéen a ngi raflew ndax mushrikuuna yi dañ daan mën a wër kaaba gi fekk soli dara mu ne leen yonentu nee na buñ def ci loolu bu loolu xamati dégg nga mu ne leen ñaareel bango gannaaw si tey koo xam ne dafay bokkaale yàlla mushrik kenn bu mu fasante teg moom ko la dégg nga gannaaw si tey na ngeen xam ne aljanna jullit ñi la ko yàlla dencal li mushrikuuna yi di wax ne ñoom waa aljanna lañ loolu nekkul dëgg ñeent yii la ma yonentu yónni ne naa ko wax loolu mooy baraatun dañtalu min allahi bu tukkee fa yàlla wa rasuli ya yonentum ba yàlla dina jëm si ñaañaatum kóllëre gante ñoom kóllëre ngeen dégg nga faslante ngeen ak kóllëre ñoom minal mushrikina ci mushrikuuna yi de fas yu dox leen ci suuf ngeen di way am garantie waaw fil ardi suuf si de arbaata ashhur ñeenti weer waale moo xam leen ne annakum naka yéen ghayru mu'jizillaahi duumu leen way raw yàlla de wan allah naki yàlla muxzil kaafiriina way gàcce la xéefal ñi de wa aadaanun ak yégle min allahi bu tukkee fa yàlla subhanahu wa taala wa rasulihi ak yonentum bi ila naas jëm ci nit ñi yowmal hajji bi yowmal hajjil akbar yi bisab aj bu mag ba mooy bis bi ñuy loj dégg nga mooy bisu tabaski rek bisub aj bu mag ba nga xam ne bis boobu la ñuy loj hadiyee de ne anna allah naka yàlla bari'un aji dañ la minal mushrikiina ci mushrikuuna yi ci kóllëre gëñ kóllëre wante woon ak ñoom de wa rasuluhu ak yonentum ba sallallahu alayhi wa sallam fa in tubtum dem tub ngeen foofu tub goo xayrun moo da aji gën lakum ñeel leen wa in tawallaytum bu ngeen dëddoo walis tub ga faalamu na ngeen xam bu wóor ne annakum naka yéen ghayru mu'jizillaahi du leen waaye mën a raw yàlla de mënu leen a raw yàlla ndax daw yàlla xam foo jëm de waaw buur ne wa bashiri bégalal alladina ñaaña waaw wa bashiri xamalal du népte wa bashiri xamalal maanaam yëgleel xamal anna wa bashiri xam leen anna alladina naka ñaaña kafaru wet nañ bi adaabin mbugal alimin bu da aji tar mbugal mu métti de illa alladina lu dul ñaaña aattum kóllëre ngeen te ak ñoom minal mushrikiina ci mushrikuuna yi summa lam yanqusukum topp ñoom wàññi wuñ shay'an dara ca kóllëre ga ca shartaay kóllëre ga wala yudaahiru te ñoom dimbale wante wuñ ak aleykum dégg nga ko ñoom ahadan kenn maanaam ñoom kóllëre gi nga jàppante ak ñoom wàññi wuñ si dara te dimbale wante wuñ ak xéefar ya ñooñu moom Fatim mu matalal aadawum seen ak kóllëre ilayhim jëm ci ñoom dégg nga ilaa muddatin jëm ba ca dit ba ngeen waxoon inna allah naka yàlla yuhibbu aji yoon la mu al muttaqiina way ragal ne yàlla de ca matal benn matal kóllëre ga de bur ne baydan salaxa ndem génn na ala shurul xurumu wéer yi ñu xormaal ya waaw faqtulul mushrikiina rey leen mushrikuuna yi xaytu wajadtumuhum fu ngeen leen fi mën a fekk waaw waxuduhum jàpp leen leen waxsuruhum tëj leen waquudu toog leen tere leen lahum ñeel leen kullu marsadin bépp yoon fa in taabu ndem tuub nañ génn ci ak kéeféer yaa waa xaamu te ñu taxawal asalaata julli waa tu ñu joxe azakaata azaka fa xallu baleen sabilahum seen yoon de waaw ndem nangu nañoo def lépp luñ leen digal pour ñu def ko waaw génn leen si yoon yi ngeen loolu de naa aaye de inna laa nag yàlla gafuurun aji bala moo ay xëjam rahimun aji yërëm la mu leen de wa in istajaaraka wa in ahadun min al mushrikiina istajaaraka wa in istajaaraka ndem sàkku na la laqu sàkku na la pour nga musal ko ahadun kenn min al mushrikiina ci mushrikuuna yi faajiruhu làq ko faajiruhu garanti ko bu fekkee kenn ci mushrikuuna yi dafa sàkku ci yow pour nga garanti ko faajiruhu garanti ko hatta yasma ba nga dégg kalaamallaahi wax yàlla te mooy alquran summa ablighu topp nga jotali ko manahu kóolëreem de kóoluteem de waaw daalika loolu bi annahum mooy sabab si ne ko ñoom xaw ma aw nit leen moo xam ne laa yaalamuuna xamuñu li nga xam ne mooy alquran xamuñu li nga xam ne mooy diine de kayfa yakunu naka lay nekkee lil mushrikiina ñeel mushrikuuna ya'aduuna kóolëre inda Allaahi bu jógee fa yàlla wa inda rasuli ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam illa alladina loolu ñaaña aattum kóolëre nganteen ñoom inda al masjidil haram waaw ca masjidil haram de dégg nga ñu ne yow ma Xudaybiya te ñoom ñooy Quraysh bàyyi na Jalal moo ko wax bàyyi na Jalal dëggum dëggoo ci foofu du noonu de demeewul noonu waaw ndax loolu mi ngi wàccoon ci Shawwal dégg nga juróom-ñeenteeli weer mu ne te booba fekk na Quraysh ñoom dégg nga dugg nañ ci diin
ñu bëri ci ñoom bokk parce que dafa am ñoo xam ne Quraysh dañoo jaxasoon ak ñoom ñu ñuy wax banu Damira ñoom dañoo duggoon ci kóllëre Quraysh bisu Hudaybiya léegi nag mbooleem ñu àndoon ak Quraysh ci kóllëre gañ faslante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ñu fekk ci kóllëre ba lu dul Bani Damira te moom ñoom la yàlla di wax laaya ji mu ne bàyyi ne Jalaal nag dafa jaawale na Quraysh la waaye du Quraysh dégg nga ndax waxtu mu wàcc fekk na yu fi weesu na ci Quraysh kon du Bani Quraysh waaye Bani Damira te la laaya ji di wax waa illa alladina aahadtum min almushrikina summa lam yanqusukum shay'an dégg nga loolu la buur di wax de illa alladina aahadtum lu dul ñooñu ku leen gànte ñoom àndal masjidil haram sa jàkk yi ñu xormaal de waa famastaqaamu dégg nga fekk saxaluñ lakum ñeel leen waa famastaqaamu ndéem jubaluñ lakum ñeel leen ku leen nga xam ne faslante ngoog ñoom famastaqaamu ndéem jubaluñ lakum ñeel leen ku leen fastaqimu jubal leen lahum ñeel leen bu fekkee ñoom nangu nañoo sàmm kóllëre ga yéen sàmm leen kóllëre ga inna allaha nekk yàlla yuhibbu dana mu yor al muttaqina way ragal ne yàlla de waa way ragal ne yàlla de dégg nga kayfa naka lay nekkee wa in yadharu bu ñu dégg nga bu ñu feeñalee aleykum ci yéen ne laa yarqubu defu fuglu fiikum ci yéen illan waaw ak jege ñaare wala dimmatan du caagen ak kóola yurduunakum dañu gërëm loo leen des fois yéen ci seen i làmmañ des fois yéen ci seen gémmiñ rek ci wax ñu wax ba ngeen yaakaar ne ñii li ñuy wax dëgg la de waaye wa taaba dana mu bañ xulubuhum seen i xol pour matal kóolere googa waa aktaruhum lépp si ñoom faasiquuna waa way dégg leen toppale faasiquuna way fecc leen kóolere ga de ishtaraw jëndee nañ bi ayatillahi ci alquran yàlla ji sama na nag njëg xalilan bu daa ji néew waaw ñoom day jëndee nañ aaya yàlla yi muy alquran njëg goo xam ne njëg bu tuutale fa saddu ñu daal di tere an sabili wali diine yàlla ji de innahum naka ñoom saa bon na maa kaanu la nekkoon nañ yaamaluuna doon ko rek de laa yarqubuuna defa foog ci muminin ci benn julit illan cege ñaale wala zimmatan du caageen ko lër ulaayka ñu la gaay ñoom al mu'taduuna ñoom la way jàngati de ñoom la way jéggi daaya de fa in taabu ndeen tuub nañ wa aqaamu salaata ñu taxawal julli wa aatu zakaat ñu jox azaka fa ixwaanukum seeni mbokk lañ kon fi diini ci diine wonu fassilu qalil biral li ayaati ñeel ay aaya li qawmin ñeel aw nit boo xam ne waaw ya'lamuuna danañu seetaan taw de way nakasu bu ñu feccee ay maanaam seen kóllëre gañ kóllëre ante woon ak yéen min baadi ahdihim gannaaw buñ ko fasee wa taanu ñu ayibal fi diinikum ci seen diine de fa qaatilu xeex leen a'immatal kufri njiiti xéefar yooya naka innahum naka ñoom laa ay maana dégg kóllëre law di ñeel leen la'allahum aman na leen ñoom yantahuna danañu daytalu de walis kéefir yaade ala dama ne tuqaatiluna dayen xeex ak xawman aw nit woo xam ne naka tuub fecceen ay maanaam seen kóllëre de waa moo ñu teewoo bi ixraaji rasuli ci génne yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko Makka te mooy ñi nga xam ne doon nañ def mushawara doon nañ def diisoo meeting mooy réunion ca Daaru Nadwa dinaan nan la ñuy def ba génnee ko Makka nan la ñuy def ba rey ko ñi naan nañ ko rey ñi naan nañ ko génnee ñi naan nañ ko dàq kenn ku nekk di wax waa bu ne waxum te ñoom bada ukum ñoo leen njëkk a tàmbali de awwala maratin jël benn yoon waa su fekkee ne yàlla wax na ne xeexal ak ñoom ñoo njëkkee xeex ba waxum ñoom bada ukum ñoo da aji njëkkee xeex ba rek awwala maratin jël benn yoon waa ndax fañ xeexee Xuzaa dégg nga xam ne ñooy seeni xulafa dégg nga ànd ak Bani Bakri dégg nga ataxshawnahum ndax danga leen ragal ñoom fallaahu yàlla axaqu moo gën a xeey an taxshawhu ba ragalat ko ci bàyyi xeex ak ñoom in kuntum dem nekk ngeen mu'miniina di way gëm de qaatiluhum xeex leen ak ñoom yu'adibuhum dana mbugal leen allahu yàlla bi aydikum ci seen loxo yi yuxzihim te dana mu gàcceel leen wa yansurukum te dana mu dimbale leen alayhim ci ñoom way te dana saabara suduura qawmin xoli gaaya moom mu'miniina way gëm nañ de wayudhib waaw buur dina demee ghayza qulubihim meram seen xolee de waaw wa yatuubu dana na mu tuub allahu yàlla ala man yashaa yàlla ko soob allah yàlla alimun aji xam la mu hakimun aji xarañ la mu de yàlla aji xarañ la ci njëfteefam waaye aji xam la mu lépp loo xam ne dana koy def de yonent sallallahu alayhi wa sallam xéefar yi waxtu wu ne dañ doon wut lay ñoom xéefar yi waxtu wu ne dañ daan wut lay rek ci alquran di wax ne alquran ji ay way la rek comme atibatu
bi ko gaa yi ebalee ci yonent bi naan ko lii muy wax nii alquranam ji ay woy rek la xoolal woo dégg nga yàlla ne leen wa maa allamnaahu shi'ra ñun jàngaluñ ko way de moom xam ko sax dégg nga moom Utbatu bi mu demee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu dellu si waatee ndax dafa dégg yonent jàng suratu Fussilat bi mu ñëwee mu ne leen hada alkalaamu alladi sami'tu wax ji ma dégg laysa min kalaami al-insi wala min kalaami al-jinni wa laysa bi shi'rin ana a'rifu shi'r maa ngi leen di wax ne lii ma dégg ci Muhammad du waxi nit du waxi jinne lii nekkul way de maa leen gën a xam way fuuf xam naa hazaj xam naa raman xam naa rajaz dégg nga te yëpp ci wàllu way la de waaw dégg nga de ndax yenn aay yi boo ko jàngatee dafay mel ni way dégg nga ndax shiddatil insijaam maanaam yàlla daf koy noose façon noose boo xam ne boo ko déggee waaw da ngay gis ne dafay niru sax way de waaw loolu la ñuy wax insijaamul Qur'an ak balaagatul Qur'an noonu la Qur'an ñëwee de waaye ndax al Qur'an dafa ñëw bépp fànn boo xam ne ñun xam-xam mën nañ koo fànn woo rek alquran waaw indi na ko fuqaha yi seeni ahkaam mi ngi ci alquran naxwi yu ne yi waaw seeni li arab mi ngi ci alquran ñuñ sarf seeni suuf mi ngi ci alquran ñuñ balaaga ñuñ badiya ñëpp seeni mbir mi ngi ci alquran boo ko jàngatee rek waaw da nga koy gis de da ngay gis li ñuy wax waafir bayt waafir ci way nga xam ne ñii way xam nañ ko dégg nga boobu aaya ji ñuy wax wa yuxzihim wa yansurkum alayhi wa yashfi sudura qawmin muminin loolu comme way la ci baxrul waafir yaa ngi dégg nga gis ne ñoom buñ ko déggee dañuy foog ne way ne waaye ku xam wax ji dëgg da nga xam ne wa maa allamnaahu shi'ra ak beneen buy mu wax ne wa jifaanin kal jawaabi wa quduurin raasiya dégg nga mu mel ni way dégg nga ak beneen dégg nga fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur nga gis ne dafay mel ni way de waaw fa asbahu la tara illa masakinuhum lii yëpp nekk comme ay way de lan lay jàngale ma faratna fil kitaabi min shay'in ñun suñu alquran ji bàyyiwuñ ci dara benn bi loolu lay jàngale beneen bi mooy dégg nga yonent sallallahu alayhi wa sallam moo gën a fasaha ci li yàlla bind ndax xamut way tabu wayee mu niru way bu waxee alquran mu niru way yonentu xamul balaaga te moo gën a mën a jotal ñooñ balaaga ñi ñëpp amul benn koo xam ne benn bés Hassan bun Thabit nga xam ne waykat la bu àddina yëpp xam ak Kaab nga xam ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dégg nga ba muy wax ca jaamion fa Kaabun wa Hassanun wa najlu rawahatin wa Yusuf wal Busayri xayru xadim laqad sabaquni bil qarib wa innani bi hubbi rasulillahi jiddu saqim ndax man qaribi madihul hashimi wa man arif fa sammaahu bil mahmudi waaw dégg nga na ko Cheikh Ibrahima waxee dégg nga Hassan moomu ak Kaab fa Kaabun mii wa Hassanun ak Hassan bun Thabit ak ibnu Rawahat Abdullah ibnu Rawahat dégg nga ak Yusuf an-Nabahani ñoom la Cheikh Ibrahima di wax radiyallahu anhu ak Muhammadul Busayri bàyyi ne ñii ñëpp maa leen dàq way ndax buñ ma jiitoo ci làkk arab ci tagg yonantu bu ñëwee danañ ma fekk ci bëgg yonantu yàlla Muhammad maa ngi toog sallallahu alayhi wa sallam te ku la ko gën a nit ku la ko gën a bëgg rek moo la gën a mën a wax ci moom te man maa leen gën a bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam man ni may organisé way mooy bëgg yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu ma jur yonantu laa ko tuddee dégg nga suñu matoon junne it moom laa koy tuddee buñ ko ëpp nit moom laa koy tuddee de radiyallahu anhu dégg nga moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne Kaab ak Hassan ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk ne man maa dàq way yonentu ne leen kan moo dàq way ci yéen Kaab ne man la Hassan ne man la yonentu ne ñëw leen kaay leen maatee dégg nga mu ne Kaab waxal Kaab ne inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu dégg nga yonentu ne Hassan waxal Hassan ne fa inna abi wa walidihi wa irdi li irdi muhammadin minkum waqaahu
dégg nga yéen sallallahu alayhi wa sallam ne xasaanun ash'aru minka yaa Kaab dégg nga yow Kaab xasaan moo la ko way ndeysaan ndax Kaab waye wa inna rasula la sayfun yusdaa'u bihi muhannadun min suyufil hindi la njëkk la wax muhannadun min suyufil hindi maslul moom la wax yonentu ne ko déedéet muhannadun min suyufillahi mu ne inna rasula naka yonentu bi la sayfun jaasi la joo xam ne yustadaa'u bihi dégg nga danañuy leerlu ci moom muhannadun lu ñawal la min suyufil hindi tukkee ci jaasi yi hind ndax jaasi yi hind buñ ko waxaan mooy jaasi yi gën a ñëw ci jaasi yi maslulun jara juñ bocc yonentu ne ko déedéet muhannadun min suyufillahi boo xam ne muhannadun luñ namm la luñ ñawal la min suyufillahi tukkee ci jaasi yàlla yi dégg nga maslulun bale buñ bocc moom loolu la wax keroog bi mu ko waxee moom Kaabu yonentu dafa summi mantom solo ko dégg nga bokkut ak nag benn yonentu ooye sallallahu alayhi wa sallam waaye Xasaan moom def na fa inna abi wa walidihi wa irdi man sama baay dégg nga baayam yeeg sama der mboolem lu takk ci man li ardi muhammadin gaaral naa ko pour jotee ko yonentu yàlla Muhammad min kum shir waqaawun ak dégg nga ko fegeel ak wegeel de dégg nga Xasaan dégg nga ne ko yow yaa dàqawee Kaabu de moom tam moom miñ atteel moom Kaabu ne sadaqallah yonent yàlla wax na dëgg de ndax wa maa allamnaahu shi'ra moom xamaluñ ko way te mooy xatte waykat yi kan moo dàqawee moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bur ne way ribu dana mu demee xayra qulubihim meram seeni xol de waye tuubu dana nangu tuub allahu yàlla ala man yashaa ci ku ko soob de dana nangul tuub ku ko soob mooy lan dellu gu dégg nga ko Abi Sufyaan dellu ci l'islam pour ñëw nekk julli de wallahu yàlla hakim alimun aji xam la mu seeni mbir hakimun aji xarañ la mu ci jëfteefam de am xasibtum wala boog da ngeen a joort an tutraku ba bàyyeeg leen wala maa ya'lam wala xamul allahu yàlla xam-xam bu feeñ alladina ñaaña jaadu jihaadan minkum ci yéen cig sellal wala leen taxidu te jàpp ñu ñoom min dunillahi walis yàlla wala rasuli ci caaganal yonantu wala mu'minina waaw du caageen way gëm ñëre wali jatan waaw ak yéexantal wallahi yàlla xabirun aji dañ la mu kumpani ma ta'maluna ci la ngeen di def de waaw aji dañ la mu kumpa ci lépp li ngeen di def de maa kaana déet nekk leen mushrikiina ñeel mushrikuna yi ya'muru ñi dundal masaajida Allaahi jàkka yàlla yi shahidina ñu da way seede ala anfusihim ci seen bopp bil kufri ci kiifir yaa de ulaa'ika ñu le gaay habitat sippeeku na a'maaluhum seeni jëf waa ngir ñàkk sharpa ya de wahum ñoom xaaliduna way bellin fi naari safara de waaye innamaa ya'muru naka dana mu dundal masaajida Allaahi jàkka yàlla yi man képp ko amana gëm na mu billaahi ci yàlla wa yawmil aaxiri ak bis bu mujj ba de waa ñi nga xam ne dañuy dundal jàkkaay yàlla yi moo tax Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu benn taalibeem dafa dugg si jàkka ji rek commencé julli mu ne benn noonu Cheikh Tidiane xool ko rek mun koo muñ ne ko antum ta'muruna al-masajida bi abdanikum laa bi xulubikum yéen da ngay dundal jàkka yi si seen jëmm yi rek waaye eggul ci seen xol yi mu ne taalibe Cheikh Tidiane bi ne ko nahnu maqbuluuna mahbubuuna ala ayi xaalatin kunna dégg nga ñun dañ ñoo nangul te dañ ñoo bëgg ak xaal buñ mën a ne dégg nga moom nag bi mu waxee wax ji daal di def ci Cheikh Tidiane yaakaar ne dafa wax lu ëpp mu ne Cheikh nettali ko ni mu demee damaa dajeeg benn waaye mu wax nangam ma ne ko lii rek Cheikh na bëreet ne ko li ma lam taxul law lu tax waxoo ko ne ko nahnu maqbuluuna mahbubuuna muraaduuna ala ayyi xaalatin kunna bi raghmi unufikum waaw li tax waxoo ko ne ko ñun dañ ñoo nangul dañ ñoo bëgg te dañ ñoo namm ak xaal buñ mën a ne ànd ak toroxtal ak seen bakkan ma ne ko xanaa Cheikh nga dàq xuloo moom radiyallahu anhu dégg nga moo tax bur ne wa aqaama salaata ñu taxawal julli wa aata zakaata yu joxe adaka walam yaxsha te ragaluñu illa allah adul yàlla fa asa man na ulaayka ñu ne gaay an yakunu ñu bokk minal muhtadina waaw ci way jub ñi de mu ne loolu mi nga wàccoon ci Abbas balaa muy dugg ci diine islam ndax moom Seydina Ali dafa wax ak moom ne ko antum charru naasi yéen a gën a bon ci nit ñi ndax yéen axrajtumu rasula génnee ngeen yonent Yàlla Muhammad Makka wa faaltum kada wa faaltum kada wa faaltum kada yéen a def lii
yéen a def laa yéen a def laa mu ne ko yow Ali antum tadkuruna qabaihana wala tadkuruna shay'an min mahamidina yéen daal lu bon li ñuy def rek ngeen di tudd waaye ñun lu baax li ñuy def du ngeen ko tudd Ali ne ko wala indakum shay'un min al mahamid yéen ndax lu baax dara lu sant dafa nekk fii yéen du ngeen def lu baax mukk mu ne ko kay ñun way xaj yi buñ ñëwee ñun ñoo leen di nandal ñun ñooy dundal kaaba ñun ñooy ganale gan yi te yéen lànk ngeen ne du ngeen tudd loolu ñuy def ñun rek yàlla wàccee aaya dimbale Sidna Ali ne ko ajaaltum ndax da ngeen di def si xaayatal Abbas lay wax ndax da ngeen di def si xaayatal xaaj yi dégg nga nandalu ay xaj yi wa imaratal masjid al haram yi ak dundal jàkka ji ñu normal ji te mooy kaaba kaman comme ka nga xam ne amana gëm na billahi ci yàlla wal yawmil axir ak bis mu jiba wa jaara muy jihaad fi sabilillahi ci yoonu yàlla laa yastawuuna xemoo tit inda allahi fa yàlla ci ngëneel de loolu du xemoo mukk fa yàlla ci ngëneel de wallahu yàlla laa yahdi jubal tit al qawma gaani addalimina ñu raway tooñ de waaw te mooy xéefari de loolu yàllaay tontu Sidna Abbas li mu wax noonu fekk mu ngi ci ak jaahiliyatu de buur ne alladina ñaaña amunu gëm nañ wa hajaru te ñu gàddaay wa jaahadu te ñu jaar fi sabilillahi ci yoonu yàlla bi amwaalihim ci seen i jur wa anfusihim ak seen alal dégg nga ak seen bopp a'zamu darajatan ñoo gën a màgg daraja inda allahi fa yàlla ci ku dul ñoom de ulaika ñu ne la gaay hum ñoom alfaizuna ñooma da dégg nga ko way gañe de ñooma de way gañe ñooma de way taxit ci dundal jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ci dundal kaaba gi de ñoom ñoo gën ñi nga xam ne gëmuñu yàlla ba pare dégg nga di ñëw di def lu leen neex ci kaaba gi di jaamu ay xërëm ci kaaba gi di lali basan di taal ay sondel di def lépp yu bashirum dana mu dëggal leen rabbum seen borom bi rahmatin ci xéewal minhu bu tukkee fa moom de wa ridwanin waa ak ngërmande wa jannatin ak ay aljanna lahum moom ñeel na leen fiyaa ca aljanna yooyu naimun xéewal muqimun bu day sax de xaalidina waaw ñu de way déet fiyaa ca aljanna jale abadan ba faw inna allah nak yàlla indaw nekk na fa moom ajrun ak ay azimun waaw bu de aji màgg de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm yàlla laa tattaxidu bu leen jàpp mukk abaakum seeni baay wa ixwaanakum ak seeni bokk awliyaa yu de ay xarit in istahaabu dem tànn ngeen al kufra kibriya al iman ci gëm yàlla ba ma yatawallaw ku dëdd damu leen minkum ci yéen fa ulaayka ñu la gaay hum ñoom addaalimuuna ñoom a da way tooñ de qul waxalee Muhammad ne in kaan dem nekk na abaakum seeni baay wa abnaakum ak seeni doom wa ixwaanukum ak seeni bokk yu góor wa azwaajukum ak seeni soxna wa ashiratukum waaw ak seeni jege ñaale wa amwaalun ak seeni jur yoo xam ne iqtaraftum waa fàggu ngeen leen wa tijaaratun ak business commerce boo xam ne taxshawna dégg nga ko ragal ngeen kasaada ak lambam wa masakinu ak ay dëkkuwaay tardawna yooyu da ngeen gërëm ko ahabbati gën a soppu ilaykum ci yéen min allahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentum bi wa jihaadin ak jihaad fi sabilihi waaw ci yoonu yàlla bu dee lii moo leen gënal toog leen fatarabbasu xaar leen hatta yaatiya ba ta dikkee allah yàlla bi amri ci mbiram bi nga xam ne tëkku na leen ca waaw wallahi yàlla laa yahdi jubal ci alqawma gaaña alfasiqina ña daway gën a topp rek buur ne laqad nasarakum bala na leen allahu yàlla fii mawatina ci ay dëkkuwaay kathirati yu bëri comme dégg nga xare Badar dégg nga xare Zatan Nadir dégg nga wayow ma Xunayn ak bisu Xunayn xare Xunayn nga xam ne xare Xunayn mi ngi nekkoon diggante Makka ak Taif benn xur wu nekk foofa ñu koy wax waaji Xunayn waaw bis ba nga xamee ne ñu ngi deenu xeex ak Hawzan dégg nga xam ne ci weeru Shawwal la xatal juróom-ñett de gannaaw Fathu Makka ndax Fathu Makka a dégg nga ak Badar yëpp ci weeru koor la de waaw xéefar yi daal di dajale armée boo xam ne toll na ci fanweeri nit dégg nga war a dem xeexe ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu ma àndal yonent bi génn ak fukki junney nit ak ñaar ñoo génn ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla boo ko méngalee ak la génnoon ca xare Badar dégg nga xam ne ñett téeméer fukk ak ñett rek la moo tax mu ne is aajabatkum ba mu leen xéemee kasratukum seenu bëri ndax biñ génnee dafa am ku ne Abu Bakrin armée bi de macha allah tey moom bëri na moom fukki junni ñaar xool lay jox xool càmmooñ ne tey de kenn du ñu not ngir ak néew
bi mu waxee loolu rek yàlla daal di fiir waaw ngir xéem nañ bari dégg nga te xoolal fële dañoo néewoon yàlla ne bu ngeen néewee it danaa leen fital ba ngeen bari waaye tey ñu bëri xéem seen bëri gi yàlla ne leen falan toxu bëri gi jëriñut ankum ci yéen cheyan dara dégg nga wa daqat daa di xat aleykum ci yéen ala du suuf maa raxabat ca la yaatu woon na de xare xale yi dañoo ñëw samp rek xébari songu leen rek ñoom ñëpp ñu daw ñëpp a daw kenn desut fukki junne ak ñaar ñëpp daw ba mu des fukki nit ak ñaar fukki nit ak ñaar ñoo daw kan ak kan la Aboubacar dawul Omar dawul Ousmane dawul Sidna Ali dawul ñooy xulafaa u rachidin Sidna Talhata Sidna Saad Sidna Zubayr Sidna Saïd Sidna Abu Ubaydata ibnu Jarrah Sidna Abdullah ibnu Mas'ud Abu Ubaydata Haris ñii ñooy ñoo xam ne dawul waaye ku dul ñii fër nga def daw comme xeeru sani radiyallahu waaw bàyyi ne summa tawallaytum alquran ne buur ne summa tawallaytum topp ñu ne du mujj biir na di way wane gannaaw daw bu xëpp lañ def dégg nga Abbas ak Abu Sufyan de bul Xaaris waaw moom lañ doon wax Xaaris dégg nga bunul Xaaris moomu lañ doon wax Abu Sufyan bunul Xaaris la wax ñoom ñaar ñoo ñëw taxaw jàpp ci laxaba dégg nga warkaat yonentu bi li yonentu bi wax sallallahu alayhi wa sallam yonentu daal di yuuxu ca kaw ne ana nabiyya la kasib ana ibnu Abdul Muttalib yonentu laa te li ma wax dul ay fen man maay doomi Abdul Muttalib man du ma daw ak lu mën a xew du daw de moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam de waaw bi loolu xëy rek su ma anzala topp daal di wàcce allah yàlla sakinatu ak dalam ala rasuli ci yonentu bi wa alal muminina ak ci jullit ñi de gars yi daal di dëpp Abbas oo leen dégg nga fekk Abbas gis nga Abbas bu yuuxoo kàddoom gi dafay mën a romb juróom-ñetti kilomètre juróom-ñetti kilomètre kàddoom gi daf koy romb waaw Abbas daal di oo ya ahlal Qur'an ya ahla bay'at ridwan ya ahlal jinan halummu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam halummu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hee ñi gëm alquran hee ñi jaayante woon ak yonent bi ca bay'at ridwan xanaa bàyyi fee kaw na ko boo ko wax ne kaw nii la lil muxtaari aw inda rabbi ka xaadir badrin su ma bay'at ridwan mooy bay'at ridwan dégg nga halummu ya ahla bay'at ridwan hee yéen ñi nga xam ne yéen jaayante woon ak yonent bi ca bay'at ridwan hee yéen waa aljanna hee kaay leen dëpp leen ngeen ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga biñ waxee loolu rek gaa yëpp daal di dëpp daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga waan zala daal di wàccee junuudan ak leel junuudan ab leel te mooy ab arme boo xam ne lam taraw haa gisee fut ko te mooy malaaka ya yàlla daal di wàccee malaaka ya dégg nga pour ñu dimbale ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi de waaye xëy ni moom jullit ñi daw lañ ci ka def moom dégg nga buur ne wa addaba daal di buggal alladina ñaaña kafaru weddi nañ ñii ñu rey leen waaw ñii ñu jàpp leen ay jar-jarde wa daalika loolu jazaa'ul kaafiriin mooy pay booy weddi ñu yàlla de loolu pay booy weddi ñu yàlla de buur ne summa yatuubu topp na mu tuub allah yàlla min baadi zalika gannaaw loola ala man yashaa neer ko sob de wallahu yàlla gafurun aji balamu waaw aji baal la mooy xajam rahimun aji yëram la mu leen yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm yàlla innamal mushrikuuna naka mushrikuuna yéen aji sun sobe leen waaw ñoom de seen baatin sobe la seen zaahir sobe la fala yaqrubu bu ne bu ñu jege mukk al masjid al harama waaw jàkka yi ñu war maa ji te mooy kaaba gi de baada amihim gannaaw seen at mi haada mi mooy gannaaw juróom-ñeenteeli at mi waaw ca gàddaay ga gannaaw boobu buñ jegee ci kaaba gi moom mooy leetar bi Sidna Ali indi woon jëlee ko ci yonent bi di leen ko jàngal wayn xiftum bu ngeen ragalee ay leetar ak ñàkk fa sawfa yughnikum xal si na leen xamal allahu yàlla min fadli ci ngëneelam insha bu ko soobee waaw inna allah nag yàlla alimun aji xam la mu lépp lu ngeen ne hakimun aji xarañ la mu ci ngëf yëfam de qaatilu xeex leen ak alladina ñaaña laa yuminuuna gëm ci billahi ci yàlla wala bil yawmil axiri du caageen bis bu mujj ba de wala yaxarimuna ñoom di ñu dégg nga ko xarmaal maa xaramal di ñu xaramal maa xaramal laahu la xaramal na ko yàlla wa rasulu ak yonent bi lu mel ni sànga wala yadiinuna ñoom du ñu gëm diineel xaq diine dëgg wala yadiinuna du ñuy sax diineel xaq ci diine dëgg de waaw te mooy diine islam comme ñi nga xam ne gëmuñ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ndax yàlla waxoon nañu ci gannaaw ne inna diina inda allahi islam kon ku gëmul islam rek nekkoo ci diine la mu ne ladina dégg nga ko kii ci ñaane utu joxe na leen alkitaabu téere ba te mooy yahut ak nasaara dégg nga mooy yahut ak nasaara de hatta yu'tu ba ta ñu joxe al jizyata galak an yedin waa dégg nga ko ci ak xommatule wum te ñoom saaxiruuna way torox lañ de waqaalat daal di wax waaw al yahud Udayru ibnullahi doomu yàlla la waqaalat daal di wax an nasaara almasihu wa isa ibnullahi doomu yàlla la buur ne daalika loolu qawluhum mooy seen wax bi afwaahihim waaw ci seen i gémmañ de mooy seen wax dégg nga ñoom de yudaahuuna danañu nirale qawla alladina waxi ñaañe kafaru wet nañ min qabl ca njëkk de seen wax jooju dafa niroog waxi seen bàyyi yu njëkk ya qaatalahumullahu rëbb na leen yàlla annaari yufakuuna fu ñu leen fi mën a fekk de ittaxadu jàpp nañ ahbaarahum seen i borom xam-xam yahud ruhbaanahum ak seen jàmmkatu yàlla yi ca nasaraan ya arbaaban ñuy ay yàlla min dunillahi walis yàlla de waaw ñu daal di ne yonent sallallahu alayhi wa sallam maadallah mattaxasnaahum arbaaban ñoom ñoo wax loolu ne ko déedéet ñun jàpp ñii ñuy ay yàlla de yonentu ne leen ah kay da ngeen leen a jàpp ñi yàlla di ndax buñ leen daganalee lu yàlla xaraamal du ngeen ko nangu ñu ne ah ndax buñ leen xaraamalalee lu yàlla daganal ndax du ngeen ko nangu ñu ne ah kay yonentu ne leen ah loolu mooy jàpp ngeen leen jàpp ay yàlla dégg nga wal masih ibn mariama ak masih muy isa mii dooy mariama tulur mooy plan bañ la waxoon plan bi nga xam ne dégg nga moom la waajee defar Paul mooy bu Paul defoon say-say waaw nga xam ne ñeenti ay kat ñoo am ci ñoom chrétien dafa am nasturiye ñu ñuy wax nasturiye am ñu ñuy wax yaqubiyatu am ñu ñuy wax malkaniyatu am ñu ñuy wax israiliya yi nag ñoom ñooy ñi nga xam ne des nañ ci diine Isa dëgg-dëgg bi yonentu ñëwee ñu gëm ko dégg nga te ñoom Najaasi ci la bokk ak aw gaaya waaye yaqubiya waxoon nañ la ko mooy ñi nangu ne ñoom mooy ñëppool waxoon ne dégg nga Isa mi mooy doomu yàlla mu waaw na leen woote ñu de Nastuur mooy këppool waxoon ne Isa moo ñetteel yàlla yi ndax moom yàlla la yaayam yàlla la waaw malkaane yi ñoom ñooy ñu waxoon ne waaw Isa moom yàlla la de ñii ñooy xaaj yi de ñoom ñëpp ay xéefar lañ ñu nit ñi nga xam ne des nañ gëm ne Isa jaamam yàlla la di kaddu yàlla boo xam ne yàlla moom moo ko sànni ci ak jaamam di Mariama de bu ne wa maa umiru digalee ful leen illa an yaabudu lu dul ngeen jaamu ilaahan yàlla waahidan ñu di jenn laa ilaaha déet benn buur ba jaamu ci dëgg illaa huwa lu dul moom waaw subhaanahu tudd na mag sellam amma an ci la yushrikuuna ngeen koy bokkaale yuriduuna danañu namm an yutfiu ba ñu fay nuurallahi leer ak yàlla waaw te ñoom mënuñ ko bee faaye seen gémmañ waaye ba daal di bay allah yàlla illa an yutimma lu dul ne dafa feeñal ba mat nuurahu ak leeram walaw kariha doonte sit na feeñ googa alkaafiruuna way weddi te mooy yahud ak nasaara ak mushrikuun yi nga xam ne gëmuñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwa moom alladi mooy ki nga xam ne arsala ebal na rasulahu ak yonentu moom yàlla mooy ki nga xam ne ebal na ab yonentum te mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil hudaa si jub wa diinil xaqi ak diine dëgg lii lirabu ngir mu feeñal ko ala ladina si ñaani dégg nga ko ala ladina dégg nga ko ala diini ci diine yi bokk ku lii lépp waa ngir mu feeñal diine jooju ci diine yëpp nga xam ne diine yonent yàlla Muhammad ci moom moo kawe diine yëpp te ku gëm benn ci diine yi te gëmoo diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoo ci diine yi de nekkoo ci diine de moo tax mu ne walaw kariha donte sib na ko al mushrikuuna waaw way bokkaale yi de donte sib nañ ne diine ji mooy diine ji yàlla gërëm donte sib nañ ne yonent bii mooy yonent bi yàlla mujj yónni te ku gëmul nekkoo ci dara loolu di am de bu ne yaa ayyuhal ladiina aamanu héer gaa yi gëm yàlla inna kathiran nekk lu ëpp min al axbaari ci fóodee yahudi wa rubbaani ak jaamu ko ci yàlla yi nasaraani la yakuluuna danañu lekk amwaala naas xalali nit ñi min al axbaari ca dégg nga ko axbaar ya dégg nga ko ci yahudi wa rubbaani ak gisaane kat ya la yakuluuna danañu lekk amwaala naas xalali nit ñi bil baatili ci neen de wa yasudduuna te danañu tere nit ñi an sabilillahi wali sooni yàlla de walladina ñaani yaknizuuna danañu daxañ denc azaba dégg nga ko waaw xaalis wal fu azaba wurus wal fiddata ak xaalis
wala yunfiquuna duñ ko dundale fi sabilillahi waaw ci yoonu yàlla ñoom duñu dundale dara ci yoonu yàlla dégg nga ñu ne gaay fa bashirum solo leen xibaar leen bi adabin ci mbugal alimin bu da aji tar yow bis ba yut ma waaw dana alak alayha si ñoom fi naari jahannama safara jahannama futukuwa ñu këpp biha ca safara wa jibaawum seen xarkanam wujuruhum ak seeni wàll wa duhuruhum ak seeni gannaaw waaw da leen haada lii maa kanastum mooy la ngeen doon denc li anfusikum ñeel seen bopp de fa duuqu mos leen dégg nga maa kuntum la nekkoon ngeen taknizuuna doon ko denc de mos leen gaaw li nga xam ne doon ngeen ko denc de kon xalal duut pour banque xalal duut pour bàyyi ci banque bi rek da nga am lu mat 20 millions wala 100 millions ci alal tëj ko ci banque bi bu la sa mbokk dikkalee xamul lu ma ñee tàllal la loxo nga ne ko tey dara nekk fi dégg nga tey moom dara nekk fi de moo tax yonentu daan wax ne ni'mal maali saalih bi yadi rajuli saalih xalal ju baax ak a baax ci loxol ku baax dégg nga ndax xalal ju baax xalal ju bëri bu nekkee ci loxol waa ju baax du dafay xam ne xalal ji dundule ko rek moom moo ko ci war xalal ji dootul toroxati rek waaye waa joo xam ne moom xalalam boppam rek waaw xalalam daal moom mun ci dimbale kenn kooka xalalam daf koy lakk rek mooy ñi nga xam ne yàlla dañ leen mere dégg nga li tax yàlla di wax ne jibaahum wa junubuhum wa duhuruhum jibaahum mooy buñ xoolee ñi ut ci ñoom xaajo dañuy ñëkkal seen xar kanam bi dañ ko bëgg a xool sax wa jibaahum wa junubuhum dañ koy wan wet seen wàll yi dégg nga yàlla ne danaa ko lakk wa zuhuruhum dañuy bëgg woon gannaaw kii ut aajo ci ñoom waaw yàlla ne danaa lakk seen gannaaw yi de dégg nga loolu nag waxoon na la ko ci jeneen aaya jazaan wifaaqan dégg nga pay boo xam ne la dafa dëppoog ni ñu leen war a fayee te noonu la leen yàlla war a fayee de tooñu leen de haadaa maa kanaztum li anfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun inna iddata shuhuuri naka limi weeri inda Allaahi fa yàlla isnaa ashara shahran fukki weer la ñaar fi kitaabillaahi waaw ca dogalam yàlla ba de yow ma bis ba xalaqa dana mu bind as-samaawaati asmaanu juróom-ñaar wal arda ak suufu juróom-ñaar minhaa bokk na ca fukki weer yaak ñaar yooya arbaatun ñeenti weer yoo xam ne rumun yuñ xaraamal ak xeex la de mooy lan zilqaada zilhijja muharram ak rajabul fard nga xam ne moom dafa wéet ku wéet ci dikkiti dafa wéet ku wéet ci dikki si moo tax waykat bi ne woon uhilla alayna bil munaa rajabul fard wa xuqa ladaa ilaahi shukru walhamd dégg nga ñun de uhilla ñun de teru na ci ñun ci xéewal rajab bi nga xam ne moom moo wéet war na ci ñun nag ñu daal di ko teral war na ci ñun ñu daal di ko màggale kon weer rajab bi nga xam ne moom mooy fardu noonu moom moo ànd ak weer yooyu de nga xam ne dañoo araamal waaw ci weer xeex de moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga weer yi nag dañ daan wutuwaat même aj gii daf daan wër rek ci biir weer yi daf daan wër ci biir weer yi waaye danga gis ne bam demee ba ci jamono Seydina Omar la taxaw ci benn place nga xam ne léegi Zilhijja rek la ñuy faral di aj de dégg nga buur ne zalika loolu ad diinul qayyimu mooy diine ju sax ji de fala tazlimu bu leen tooñ fii hinne ci weer yooyu ñu xaraamal ne kenn bu mu ci xeexal anfusahum seen bopp ci sabab si mooy te mooy sabab si def lu ngeen ci war a def wala sabab si def ci loo xam ne yàlla dana leen ko daf leen ko aaye def bu leen ko nangu mukk wa qaatilu xeex leen ak al mushrikuuna yi kaafatan mbooleen seen fu ngeen fi fekk am mushrik xeex leen ak moom bu leen bàyyi ñu nooy kamaa yuqaatiluunakum comme ni xeexee woon ak yéen kaafatan mbooleen seen de wa'lamu xam leen ne anna Allaha naka yàlla ma'al muttaqiina mi nga ànd ak waa ragal ñi yàlla ci dimbale leen yàlla dafay dimbale ñi nga xam ne ñoom ñoo ragal yàlla de innama nasii'u naka yéexee ga ziyaadatun ndollal la fil kufri ci kéefir yaa ni yéexee googu mooy lan yenn ceebari yi dañoo demoon ba ëppal xat mi nga xam ne ñoom buñ naan fukki weer la ak ñaar ñoom ñu def xat mi fukki weer ak ñett dégg nga gaaw ñoo jeexal at mi la yàlla ne innama nasii'u ziyaadatun fil kufri loolu moom ak kéefir yàlla ñëpp lu dafay réer bii ci moom
alladina ñaane kafaru wet nañ yuxilluunahu danañu sàkkoo daganal ko dañu sàkkoo amal ko aman muy am xat beneen aman dégg nga muy amaat de wa yuharrimuunahu danañu araamal dégg nga ko aman dégg nga ko am xat li yuwaatibu ngir ñu dëppoo dégg nga ko li nga xam ne moom lañ daganal ci ay weer dégg nga ko araamal ko ci aw weer te lu ñu araamal ci aw weer woon mooy weer woon ca dooni ñoom te bokku ci rek dégg nga ko iddatama li moom la nga xamee ne xaram araamal na ko waaw allahu yàlla ñoom yàlla bu ne lii mooy weer yi ma xurumal muy ñeenti weer yii bu leen fecc hurum bu leen ko defee ñoom ñu daal di yokku weer ya pour rek bëtt li nga xam ne yàlla araamal na ko ci ñoom fa yuxillu ñu daal di daganal ma xarama la araamaloon na ko allahu yàlla zina taaral na lahum ñeel leen suwa maalim ñaawteef ak seen i jëf de wallahu yàlla daa yahdi di jubal alxawma gaañi alkaafiriin ñu da way weddi yàlla du jubal mukk waaw gaañi nga xam ne way weddi lañ de gaañay way weddi ba mu wàccee mooy ba leen yonent sallallahu alayhi wa sallam ooyee nit ñi ca xaswatu Tabuk te mooy jaysul usra jaysul usra yonentu ne oo leen ne leen pour ñu dem xare ji ñu ne déedéet foofa dafa tar dafa tàng buur ne leen yaa ayyuhal ladina amanu yéen gars yi gëm yàlla maa lakum mu loog yéen ida qiila bu waxee fii lakum ñeel leen infiru génn leen fi sabilillahi ci yoon yàlla istaqaltum ngeen diisal affaire bi waaw ngeen yéexal jeng ilal ardi suuf nara toog araditum tawbiix la araditum ndax da ngeen di gërëm bil xayaati dunya ci dund bu jegee jeex gi min al axirati ci dund ak àllaaxira nga xam ne moom rekk sax ay xéewalam fama mataawal xayaati dunya déet yóbbulu dund bu jegee jeex bi bil axirati ci àllaaxira illa qalilun lu dul muy lu xeebu de illa tanfiru su ngeen génn yuadibukum dana mbugal leen azaban mbugal alimun bu de aji tar bu ngeen génnul yàlla dana leen mbugal bu métti wa yastabdil mu wat qawman aw nit ghayrakum mu dul yéen wala tadurru te lotti leen maanaam du ngeen ko lool moom yàlla cheyan dara waaw wallahu yàlla qadirun aji attan la mu ala kulli shay'in ci lépp laf de illa tansuru bu ngeen ko dimbalewul moom yonent yàlla Muhammad faqad nasaru dimbalewul na ko allahu yàlla isa rajo ba nga ko génnee alladina ñaaña waaw kafaru wet nañ taway bañ ko génnee Makka yàlla fexe na ko ba dugal ba ngeen fexe seen fexe ba ca Daaru Nadwa da ngeen génnee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla fexe na ko ba dugal ko foo xam ne waaw Haaruna ba kenn ci yéen mënu ci moom dara saani yes na ni dégg nga ko ñaareel ñaar ñi saani yes na ni ki ñaareel ñaar ñi su ko waxee dafay mel ni ñaar la ñuy ñaareel ñaar waaye kenn ku ñaareel kenn la mu ne ki ñaareel ñaar ñi ñu ngi ci jullu Seydina Abu Bakrin idhuma jàngatal ba nga xamee ne ñoom ñaar fil gaari ne ca xuntuma moo doon fan jabalu taw id yaqulu ba mu waxee li saanihi ñeent mbokkam ma laa taasal bul tiit bul jàpp na baanaka yàlla maanaam mi nga ànd ak ñun ci ndimbalam fanzara daañu wàccee allah yàlla sakinatahu ak daram alayhi dégg nga jalaal mu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na ko déedéet du ci yonent bi de ci Abubakar mu ne ko parce que yonent du jàppoon tiit yonentu yàlla la Abubakar moo jàppoon moo tiitoon yàlla ne koy fonkal cheikhul islam ne fa anzala allahu sakinatahu alayhi yàlla daal di wàccee ak daram ci Abubakrin pour bu mu tiit ndax moom moo tiitoon te yonentu moom du tiit waaye dawu mu dëgëral ko bi junudin waaw ci ab armée boo xam ne lam tarawha gisee fut ko mukk loolu mooy xare mooy qissatu alhijra qissa gàddaay ga de ba nga xamee ne mushriku ne taral nañ lor bi ci yonent yàlla Muhammad ak ay sahabaam waaw yonentu bi qissa gàddaay gi moo nekk noonu bi nga xamee ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mushriku ne yi Quraysh taral nañ lor ga lool ci jullit ñi ak ñi ànd ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu ay war ñenn ñu gàddaay dem Habasha waaw mu ne leen buuram fa boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fa moom dégg nga Seydina Abubakar moom ne moom du dem fenn du tàqali koog ki nga xam ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ba yàlla digal pour mu gàddaay ànd ak moom laay ji bàyyi mooy tegtale gën ak Seydina Abubakar ci mboolem sahaaba yi wala gën ak Seydina Abubakar ci mboolem nit ñi lu dul yonent yi yonent wax na ne maa walada mawludun mithla Abubakar ba'da al-anbiya wal mursalin day nday jurut doom ju mel ni Abubakar gannaaw yonent yi de ndax moom mooy
ñaareelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xew-xew yu bare moom Seydina Abubakar moo ko ñaareel ci gëm yàlla bi yàlla yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Abubakar moo gëm bim gëmee dem ci Seydina Ousmane ibnu Affan waar ko ba Seydina Ousmane gëm mu dem ci Seydina Ubayda ibnu Jarrah waar ko ba mu gëm mu dem ci Seydina Abdurrahman ibnu Awf waar ko ba mu gëm mu dem ci Saad ibn Abi Waqqas waar ko ba mu gëm mu oolee ñoom ñëpp ci diine islam kon yonentu moom Abbas moo ko ñaareel ci oote ci diine islam de dégg nga moo ko ñaareel ci oote ci diine islam de waaw ba yonentu di gàddaay moom moo ko ñaareeloon ca xuntu mañ làqatu woon de ba ñu eggee Madina Lansaar gisuñ kenn ko ànd ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu Abubakar ne moo ànd ak moom de bi yonentu feebaree waaw ba mu génnee àddina balaa muy génne àddina Abubakar la digaloon muy jiiti nit ñi kon moom mooy ñaareelu yonentu ci imaamatu gi de bi yonentu génnee àddina moom mooy xalifa yonentu sallallahu alayhi wa sallam kon mooy ñaareelu yonentu gannaaw buñ ko suulee waaw Abubakar bi mu dee moom la ñaareel ca xabru bi yonentu suul ko ci kanam yonentu sallallahu alayhi wa sallam kon moom yàgg naa ñaareel yonentu kon saaniya sayni laay ji loolu lay dëggal de yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay booba xéefar yi bëri nañ di lor yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ambar boo nañ ko lu ne def nañ ko ngir rek bëgg ko rek dégg nga biñ réunion seen réunion googa yonentu sallallahu alayhi wa sallam xaar ba guddi gaa yi tëdd ci bunt bi pour yongaan ko yonentu yàlla wax ak moom lan lay def mu daal di wutal Seydina Ali ci néegam daal di génn guddi ànd ak ki nga xam ne mooy Seydina Abubakar de dégg nga ñii dem ba ca xuntuma toog nañ ay fan lu jege fukki fan yoo xam ne amuñ li ñuy lekk lu dul la leen doon Asmaa bintu Abi Bakrin lam doon leen indil loolu yëpp dañ daan am ci lekk rek léegoo-léeg Asmaa moo leen indil léegoo-léeg waa ji ñoo Amir bun Fuhayr Amir bun Fuhayrata moom sàmmab Abubakar la woon de waaw dégg nga léegoo-léeg Abubakar bu doxee ci kanam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yàgg mu ñëw ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàgg mu ñëwaat ci kanamam ba yàgg mu ñëwaat ci gannaaw yonent ne ko Abubakar lii moom mooy lan mu ne ko su ma xelaatee ne am na ko war a ñëw ci gannaaw rek man daw ñëw ci gannaaw buñ la sànnee mu jàpp bu ma xelaatee ne man nañ la gasal am pax ci kanam pour fexeel la ma ñëwee ci kanam pour man ma dugg ci pax mi yow ma mucc ndax man su ma dee dañuy wax ne benn waaye rek moo dee waaye yow boo dee diine ji dafay arrêté rek moo tax du ma ko nangu mukk yonentu ba dee na Abubakar laa nga toll du ma ko dégg mukk dégg nga moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu am na fi mu toppam ku mel ni maam Serigne Baye radiyallahu anhu daf daan wax mu ne su ma nopp yii du ma ci dégg si gin diggaale Serigne bi mukk Cheikh Mamadou Michri keroog bi mu ñëwee ci bàyyi waaj tukki ba mu xam ne Serigne bii dootu dellu si la ne sama nopp yii du ma ci dégg si gin diggaale Serigne ci yow loolu génn àddina de waaw dégg nga day xam na génn góor moom biñ tàggee bàyyi radiyallahu anhu dafa taxaw rek daal di ree nit daa ngan nga ko Cheikh Tidiane di gane la ak yonent bi du ma ko tardé mukk loolu la wax rek daal di daanu dee moom daal di dem radiyallahu anhu jamian dégg nga mu ne ñu daal di wax ne Abubakar yonent bi dafa dox ba sonn Abubakar daal di ko boot ko ba ca xuntuma bàyyi ne jabalu saw soriwut Madina di diggante boobu naka la fa yonent bi sonne sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne lu dut ne dañoo réeroon mu ne wala boo beneen riwaaya bi wax ne ba njëkkee jóg Seydina Abubakar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo dem ci doj jabalu Xunayn fa lañ njëkk a def biñ eggee bëgg faa dugg doj wi ne leen ya rasulallah izhab anni laa yaqtuluuka fawqi fa ashqiya bi dalika dégg nga moom jabalu Xunayn moom moo wax loolu yow sang bi maa ngi lay ñaan ngir yàlla rek demal bu la xéefari fekk ci man mukk rey la ñu ne ca jabalu Xunayn lañ ko reyee mati xaadi ngir loolu maa ngi lay ñaan buñ la reyee ci man mukk
mu ne bi jabalu Xunayn waxee loolu rek lañ jàllal bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dégg jabalu sawr mi ngi naan ilayya ya rasulallah ilayya ya rasulallah sang bi kaay leen fii ci man ma làq leen kaay leen ma làq leen moom jabalu sawr waaw bàyyee kon loolu tax dox bi yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abubakrin boot ko waaw bañ agsi si jabalu sawr Abubakrin daal di wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de waaw ñu daal di dugg ci xuntu mi waaw Abubakrin moo dugg bi mu duggee vérifié bax mu gis waaw daal di xotti mbubbam mi sakk ko bax mu gis xotti mbubbam mi sakk ko bax mu gis xotti mbubbam mi sakk ko ba mu des benn bax mu ne yonent bi egsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mu daal di jël tànkam bi teg ko ci pax moomu yonent sallallahu alayhi wa sallam ndege naa yoon luppi Seydina Abubakar bi waaw commencé di nelaw gëf ay bët rek ndeke am na jaan ju nekkoon ci pax mi jaan ji daal di génn matt Seydina Abubakar biñ ko mattee waaw tàngaay yow da ronkan bi daal di wàcce dal sang bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi xeew bi mu xeewoo ne ko maa bi ka yaa Abubakar lan la mu ne ko dafa am lu ma laal fii yonent wax ak jaan ji ne ko lu xew yow man ki ma ànd ak moom ngay màtt lu tax loolu mu ne ko ñaata at ay junne at ma yëg ne fii ngay jaar ma ñëw fi pour xaar la boo jaaree ma siyaara mu teg tànkam bi ci pax mi ne du ma génne pour siyaara loolu tax ma màtt ko waaye màtt ma ko pour law ko rek dégg nga màtt ma ko pour law ko rek ñu nekk ca xuntuma buñ jékkee ba yàgg xéefar yi wër di wër ba egsi si xuntu mi taxaw dégg nga Abubakar daal di tiit ne ki taxaw bu xooloon ci diggante tànka bi sax dana leen seen bu doon xool ci diggante tànka bi rek seen leen Abubakar daal di jàq dégg nga ne ko ya rasulallah in asabta lahaba diinullahi man de li tax ma jàq bay jooy leen rek la mooy buñ la rayee rek diine ji jeex waaw buñ la rayee rek diine ji jeex de waaw yonent ne ko yaa Abubakar bi abi anta wa ummi dégg nga déet daf ne ko yaa Abubakar laa tahzan ma taqulu fi ithnayni allahu thalithuhuma loo wax ci ñaar ñoo xam ne yàlla leen ñetteel Abubakar ne ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah allah thalithuna lentalu naara ci sama yaay ak sama baay yow yàlla ñu ñetteel mu ne ko waaw yàlla ñu ñetteel de Abubakar daal di daal fa anzala sakinata alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha yonent jékk ba yàgg waaw mu ne Abubakar xoolal Abubakar xool ci biir xurmu yonent sallallahu alayhi wa sallam huññil ko benn xijaab mu gis aw yoonu gudd gis géej am na ay gaal yu fa ne yonent ne ko bu ñu gaa yi naree dab rek ñu dugg ci gaal yi dem waaw loolu xuyo bii la ko yonent huññil waaw Abubakar nag daal di dar ñu dem ba yàgg Abubakar daal di mar bay xappat yonent ne ko génnal ci buntu xuntu mi soo génnee da nga fekk am ndox nga naan ci de Abubakar ne ma génn bi ma génnee ma fekk fa ndox moo xam ne dafa weex dara raxut ci dafa weex ba mel ni meew moo gën a neex lem moo gën a sedd glace Abubakar ne ma daal di naan ba man ma duggaat ne ko ya rasulallah min ayna hada al ayn ma sang bi sew ne wii fu mu jugee moom dégg nga mu ne yonent ne ko inna allaha amara ridwaanu xaazilil janna waaw an yanbaa aynan min al firdawsi ila famil gaari li nashrab dégg nga mu ne ko yàlla ebal ridwaan mi garde al janna pour mu bënnal ñu benn sew ne bu jugee ci aljanna firdawsi ñëw fii ci buntu kan mi waaw ci lañ naan de ci la ñuy naan nii de mu ne Abubakar ne yonent bi ali hadihi manzila inda allahi tabaraka wa taala ndax ëllëg aljanna de waxut ko aljanna sax ndax am naa kër gu mel ni ca yàlla loolu la ko wax ndax am naa kër gu mel ni ca yàlla am ko ca yàlla am ko ca aljanna bokkut waaw la yàlla waxoon waa asiyatu bi tubadaay baytan inda allah dégg nga kër ca yàlla ak kër ca aljanna bokkut de dégg nga ndax aljanna bi neefam yàlla la waaye nag fa yàlla moom fa yàlla la
dégg nga bi mu laajee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko naam wa afdal min zalik wa afdal min zalik mu ne ko da nga am kër bu gën dégg nga ko lii sax kër bu ko dàq moom ngay am Abubakrin xelam mi daal di dal yàlla waxoon na leen ko kon lii yëpp nga dégg ndimbal la loo xam ne yàlla waxoon na leen ko léegi illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iza akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayn waaw idh huma fil ghari yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana kon yëf yaa ngoogu de buur ne wa jaala daal def kalimatal ladhina kaddu ñi nga waxi ña nga xam ne kafaru wét nañ yàlla as-sufla mu de luñ not wa kalimatullahi waxi yàlla yi moom al-aliya moo da aji not de ndax moo faree kaw de waxi ña nga xam ne ñoom ñoo weddi mooy luñ not waxi la nga xam ne ña nga xam ne waaw ñoom mu waxi yàlla mooy aji not ji ndax wallahi yàlla azizun aji not la mu ci nguuram hakimun aji xarañ la mu ci njëfteefam infiru génn leen xifaafan di way sawar ci génn gi wasi xaalam wala génn gi di leen naqari infiru génn leen xifaafan ngeen di way dëgër wasi xaalam wala ngeen di way néew doon infiru génn leen xifaafan ngeen di way roomal ci génn gi waaw wasi xaalam wala ngeen di way ñàkk lu ngeen génnee maanaam génn gi neex na leen wala génn gi neexul leen génn leen wajaahidu ngeen jihaad bi amwaalikum ak seeni jur wa anfusikum ak seen bopp fi sabilillahi ci yoonu yàlla ndax daalikum génn googu ma digal leen xayrun moo gën lakum ñaar leen in kuntum dem nag ngeen taalamuuna yaa ji xam ko waaw law kaana bu nekkoon li ma leen xoo nii araban di am poñe tam àddina qariban mu yomba jël wa safaran ak tukki moo xam ne qaasidan wu digg doomu la woo xam ne soriwul waaw la tabaru kon danañu topp la de su fekkoon ne lii nga ñuy woo sukki la tukki la moo xam ne dafa bëri koom-koom te soyu amul benn coono kon day na topp yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam walakin waaye defe ne ñun de duñ dem ndax baaw def soy na alayhim ci ñoom al ashuqatu coono bi wa sayalifuuna ngaa xal si ñoo gën billahi ci yàlla law istata'naa bu ñu mënoon a génn la xarajnaa danañu génn maakum ànd ak yéen yulikuuna ñoom de danañu xalak anfusahum seen bopp ci ngëñal fen loolu ñuy gëñ de wallahi yàlla yaalamu aji xam la mu mais innahum nag ñoom la kaadibuuna way fen lañ ñoom dañuy gëñal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te dañuy gëñ yëpp ngëñal fen la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a xam ne ñoom gëñal fen rek la ñuy gëñ de afa baal na allah yàlla an ka ci yow li ma azinta lu tax nga digal léwum ci ñoom waaw lan moo tax loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa yenn ci naafeq yi dañoo ñëw ñaan ko ndigal ni ko dañoo bëggoon nga bañu rek ñu toog ndax buñ demee ñun dégg nga suñ xel mi du dal ñun dañoo ragal nangam yonentu baal leen ne rek kon toog leen yonent sallallahu alayhi wa sallam gis nga li yàlla moo xarañ dégg nga bu abu yonentu ne bu fekkoon ne wala Cheikh Ibrahima mooy atti wax bàyyi bu ne su fekkoon ne yàlla dafa jiital ne li ma asintaloo lan moo tax nga leen may digal mu ne kon yonentu dana tiit bokkalam de xotteeku ndax yonentu dafa ragal yàlla yonentu dafa ragal yàlla waaw ba bu ko jiitaloon loolu rek dégg nga xolam bi dana xotteeku waaye yàlla daf koo baal daf ko ne afallahu anka yàlla baal la ba pare mu ne lan laa def ba yàlla di ma baal yàlla ne ko li ma asintaloo lu tax nga leen di digal loolu hatta yatabayyana ba ta leere la ka ñaan la alladina ñaa ne sadaqu dëggu nañ ci ngant li nga xam ne ñu ngi la koy laaj ngant am na ñoo xam ne ay naafiq lañ nekkuñ ci dëgg dañ leen a waroon a bàyyi ba yëf yi leer la waaye yëf yi leerul la nga leen di baal lu tax nga leen di baal wa taalam nga xam ne nga xam alkaadibiina way fen ya nit ñi dañuy fen amuñ benn ngant li lay laaj yëpp amuñ benn ngant de ci caaxaan lañ nekk de waaw dégg nga buur ne laa yastadinuka du laaj la ndigal alladina ñaay na yuminuuna gëm nañu billahi ci yàlla wala bil axir ak bis mujj ba ñi nga xam ne gëm nañ duñ leen ñaan ndigal mukk pour toog ay jaahidu ñu jihaad bi amwaalihim ci seen i jur ak si mag seen bopp bakkan de wallahi yàlla alimun aji xam na wal muttaqina cooway ragal na yàlla lima yastadinuka naka dana laaj la ndigal ci toog alladina ñaañe laa yuminuuna gëm ti billahi ci yàlla wala bil axir ak bis mujj ba rek war taabat sikk xulubum seeni xol ci diine fum ñoom yataraddaduna way déngi leen fii ray biim ci seen sikk sa de wala araadu bu ñu na mën alxuruj ak génn ànd ak yow la aaddu kon danañu xalu lawu ñeel ko addatan waaw ak dégg ko ak yóbbal de walakin waaye fi ne kay yasibna allahu yàlla daatawum génnee leen de fa tabatawum mu saxal leen
mu taayal loo leen waqila waxee ne leen uquudu toog leen maal qaa'idiina ànd ak way toog ña de ndax way toog ña mooy ñu feebar ña ak jigéen ña ak xale ya ak màggat yi nga xam ne mënuñoo leen toog leen ànd ak ñoom caay-caay dong moo tax ngeen dama toog de buur ne walaw xaraju bu ñu génnoon fiikum ci yéen ma zaadukum duñ leen dolli illa xabaara lu dul ak yàq rek wala awdaru waaw kon de danañu gaaw xilaalakum ci seen biir de danañu jaxasoo ci seen biir wala awdaru kon danañu teg xilaalakum ci seen biir ay rambaaj ak lu ne danañ ko indi yabbuxunakum dégg nga ko di sàkku leen al fitnata waaw fitna de ñoom buñ ñëwoon rek danañu indi fitna ci seen biir ndax dañuy dem ci ñële wax la leen dem ci ñële wax la leen ba jaxase sahaaba yi kon yàlla xam lu tax mu toog loo leen yàlla tax lu tax mu def ci seen xol yi pour ñu tàggu yonent bi pour toog sallallahu alayhi wa sallam te ñoom mënoon nañoo def rek wa fiikum te nekk na ci seen biir ñoom sammaa'uuna ay ndéggtalkat lahum ñaar leen wallahi yàlla alimun aji xam la mu bi zaalimiina ci naafiqi la way tooñ de yàlla xam na mu ñi nga xam ne waaw ay naafiq la ñuy way toog ñi nga xam ne rambaaj rek ak jaxase moo leen tax a jóg de dafa am benn waay dafa ñëwoon ci Xasanul Basri bim ñëwee na ko diw xam nga diw mu ne ko waaw xam naa ko mu ne ko diw daal lim lay fexe diw wax na nangam ci yow wax na nangam ci yow wax na nangam ci yow te mi ngi lay préparer ay affaires yu bon ay pexe yu bon la lay lalal ay palaat mu ne ko kañ xanaa loolu kañ la ko nekk di préparer mu ne ko démb mu ne fan la ko nekk di préparer mu ne ko këram mu ne yaa ngi foon ba mu koy préparé mu ne ko waaw maa ngi foon lan moo la ko xamal mu ne ko maa ngi foon bi mu koy préparé fekkee naa ko di ah lan moo tax nga dem këram mu ne ko moom moo ma invité woon lekk mu ne ko daf laa invité woon lekk mu ne ko waaw lan ak lan nga fa lekk mu ne ko lekk nga ni bëree woon laa ilaha illallah moom de togg na ceeb togg na maafe togg na mbaxal togg na soos togg na dégg nga ko di lim ba juróom-ñetti façon yi lekk ay xeeti lekk yu bari ba mat juróom-ñett Hasanul Basri ne ko way xaq batnaka tasaw kullu hada min alwani taam yow sa biir bi lekk yi yëpp teg na ci waaye benn baat boo dégg ci moom xajut ci sa biir bi foog nga génnee ko pour rambaaj ma ak moom rek pour jaxase ma ak moom waaw lekk yi yëpp xaj na ci sa biir dégg nga waaw waxoo ko lu dul ñu laaj la ko waaye genn kàddu bi nga dégg ci moom mënoo koo denc baxal ba génne ko lii mooy rambaaj xoolal mbooleem jaxasekat ku ñuy tilimal deram ka koy tilimal xam ne ca kemi tilimal deram junne yoo xam ne yu baax la taw waaye benn bu ñaaw rek lay xam TikTok waaw wala mu taxaw di ko gaar waale de waaw di taxaw di ko gaar waaye di wax loo xam ne yoonam néew ci te bu seetoon boppam dana xam ne moom moo gën a salte ay ayib ci moom bu xooloon boppam rek gis si boppam lu mu mën a wax waaw waaye deful loolu de ma ngay jaxase waaw moo tax mu ne ko way xaq jugal fii laa wax loolu la ko Hasanul Basri wax jugal sama kër dégg nga yàqal nga sa bopp ci man yàqal nga sama xarit boobu ci man hóolootuma la te fi ne yàq nga deram ci man ba pare te man yow mi nga xam ne yàq nga deram ci man yow du ma la wóolooti dégg nga moo tax rambaaj du am xel mukk waaw dégg nga de moo tax pour ne laqad ibtaghaw ñoom de sàkku nañ al fitnata fitna min qablu ca njëkk waaw balaa ñuy ñëw Madina wa qallabu ñu soppi laka ñaar la al umura xalaat ya ngir rek fexe hatta jaa bata mu dikkee al xaqu ndimbal wala feeñ amrullahi mbiram yàlla te mooy diinam ji moom te ñoom kaari wu na way sib lañ ko de ñoom lii ñuy feeñal ya taxul ñuy nangu dëgg ndax wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne yaqulu dana wax isdan lii digal ma sang bi may ma digal rek pour ma toog wala taftim nii bu ma fitnaal kooku kan la benn waay bi ñu wax Jadd bun Qays yonent da ko Jadd bun Qays yonent da ko parce que booba ñu ngi waroon a dem dégg nga ci jihaad nasaraan yi rek dégg nga ci banul asfar doomi Isxaaq ay ñuy wax Ays bun Isxaaqa waaw
dafa demoon ci dëkk boo xam ne ñuul lañ mu takk fa ku ñuul am doom biñ leen amee ñu nekk ay nit ñu jaune comme italien yi ñu mel ñoo xam ne dañoo gal dégg nga ko ñoom la ñuy wax Banu Asfar léegi nag moom bi ko yonent wooyee pour dem ca xare booba mu ne ko sang bi baal ma rek dégg nga Jadd bun Qays bi ko yonent wooyee mu ne ko man damaa am natt jigéen te Banu Asfar ñoom dañoo am ay jigéen yu rafet damay ragal ma dem pour xare ñoom ma gis fa ay jigéen ñu rafet daanu si seen kaw waaw wala ma gis fa ay jigéen ñu rafet dégg nga ñu wax ak man rek sama xol bi nooy ba du ma xaree teeg ñoom dégg nga loolu moo tax daal man bu ma sañoon daal dégg nga may ma ndigal rek wala tax si nii te bu ma fitnaal ndax boo ma fa yóbboo rek waaw man damay tàbbi ci fitna de moo say ala dama ne fil fitnati ci fitna daal saqatu ngeen huutee saqatu ngeen rotee ba ne bëgg leen a dem wa inna jahannama naka safaraaw jahannama de moo xaytatun aji lim la mu bil kaafirina waaw ca way wet di ñe de kenn du rëcc in tusibuka ndem jot na la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hasanatun ndimbal wala koom-koom tasubhum mu naqadi nafiqiya wa in tusibuka bu la jotee musibatun musiba mu tar yaqulu ñu wax naan qad axadnaa jàpp nañu amranaa suñu mbir waaw ñun de lii taxoon ñu ne duñ dem xoolal Muhammad li ko dal rek ñun lii taxoon ñu ne duñ dem bu fekkee ne lu baax dal na la ñoom daf leen a naqadi daf leen a naqadi waaye bu fekkee ne da nga am musiba rek ñu ne lii taxoon ñu ne ko may ñu toog ndax buñ demoon rek affaire yi dara lay qad axadnaa amranaa min qabl waaye tawallaw ñu dëgg woom te ñoom farihuuna waaye kontaan lañ loolu mooy mbiri naa fekk qul waxale Muhammad ne lan yusiibanaa datti ñu illaa maa kataba loolu la dogal na ko Allah yàlla lanaa ci ñun ak daram de ko moom yàlla mawlaana moo da aji dimbale sunu de wa alallaahi waaw war na ci yàlla falee tawakkali dégg nga na wakkilu al muminuuna jullit ñi de moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne inna maa asaabaka naka lépp lu la dal lam yakun li yuxti'aka nekkul lu la waroon a mooy wa maa axtaaka lam yakun li yusibaka lu la mooy nekkutoon lu la war a darale loolu yëpp ci léegi lu jàngale iman la bokk de xul waxale Muhammad ne hal tarabbasuuna ndax da ngay di xaar binaa ci ñun illa ihdal husnayayn lu dul ñaar ci benn ci ñaari yu rafet yi benn ci ñaari yu rafet yi mooy lan ndimbal wala shahid dégg nga ñaari yëpp husna la moo tax yàlla def husnayayni ñaari yu rafet ndax da ngay di xaar ñaar yi suñ ñu dimbalee ngeen ci ñaan bu shahid dalee ci ñun maanaam bu kenn dee ci ñun ngeen ñëw xamoon nañ ko lii lañ xamoon ma doole moom bu ne woon na te ñun ne tarabbasu danañu xaar bikum ci yéen an yusibakum ba dalal leen allahu yàlla bi adabin ci mbugal min andi mu tukkee fa moom de aw bi aydina wala mu tukkee ci suñuy loxo de te mooy xeex ak yéen ba lor leen fa tarabbasu xaar leen inna naka ñun mutarabbisun xaar lañ maa ko ànd ak yéen xul waxal anfiqu dundaleen ci so yoonu yàlla tawan dégg ko ci coobare aw këran wala ci force la ñu taqabbal nangu fut minkum ci yéen innakum nag yéen kuntum nekkoon ngeen xawman di aw gaay xawman di aw nit woo xam ne faasiqiina way génn ngeen topp de wa maa manaahum terewul leen an tuqbala ba nangoon minhum ci yéen nafaqaatuhum seen dundale illa annahum lu dul ne waaw ñoom kafaru wedd nañ billahi ci yàlla de wa bi rasuli ak ci yonent bi yàlla sallallahu alayhi wa sallam wala yaatuuna te dikkale ci asalaata julli illa hum lu dul ñoom kusaala way karek way tayal leen de wala yunfiquuna te duñu dundale ñoom illa hum lu dul ne ñoom kaarihuuna way sib la ñu dundale nga rek maan way naqari la leen dégg nga ñoom daal duñ dundale lu dul ne dundale nga affaire bi daf leen naqari ñu forcé leen ne force ngeen def lii loolu rek moom mooy tax ñu def koy waaye buñ leen forcé wul waaw ñoom duñ ko def rek comme ñoom duñ dundale ngir yàlla waaye dañuy dundale ngir jaas jee taxaw de moo tax buur ne fala tu'jibuka himtit la amwaaluhum seen jur ya wala awlaaduhum du caageen seen doom yi innama yuridullahu naka nam na mu yàlla li yu'adhibahum ngir mbugal leen bi ci sabab si seen jur googa wala seen doom yi def fil hayaati dunya ci dundu gu jege jeex gi wa tazaaqa waaw daal di toroxalan soom seen bopp de woom te ñoom kaafiruuna booy weddi leen def xoolal laaye ji lu mel ni yàlla daf koo baam ngir rek maanaa yu ut dégg nga daf koo baamu ci ay façon yi baax te maanaa yi benn lañ falaa tu'jibuka amwaaluhum wala awlaaduhum
wax na ko innama yuridu llahu li yu'adhiba ak yeneen de dégg nga moo tax loolu yëpp xalal joo xam ne dafa sax ci xol moom la boromam dégg ko dégg nga moom la yàlla di wax noonu de ndax xalal bu saxee ci xol day toroxal boromam moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu daan ñaan ne yal na yàlla jox ñu xam-xam dégg nga mu yem ci poos yi te mu saxal yàlla ci xol yi de jinne yi ak nit ñeeg njaaxal yeeg dégg nga ko yi mboole bi yu yukkat yëpp ñu ngi ko wër ànd ak moom de gars yi ne benn waaye ne ma aksara ma atallahu li ibni Daawud ay yàlla maanaam may xool leen li may doomi Daawud ji rek Souleymane yonent yàlla Souleymane daal di ko dégg biñ ko déggee ne leen la tasbihatan wahidatan xayrun mimma utiya ibnu Daawud keneen xamul leen ne benn sabbal rek moo gën li yàlla jox ci alal doomi Daawud ji di Souleymane moom Souleymane moo wax loolu de mu ne leen ndax benn sabbal dafay des fa yàlla te dafay jëriñ waa ji ëllëg àllaaxira waaye xalal ak lu mu bari bari bu ci waay defut ci yàlla rek dégg nga ko jëriñ dara fa yàlla de moo tax buur ne falaa tu'jibuka amwaaluhum wa laa awlaaduhum innamaa yuriidu llaahu liyu'adhibahum bihaa fil hayaati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kaafiruun wa yahlifuuna ñuy gëñ billaahi ci yàlla innahum naka ñoom la minkum aji bokk lañ ci yéen maanaam gëm nañ wa maa hum déet ñoom minkum di bokk ci yéen de yàlla weddi na ko ne gëmuñ de walaakinnahum waaye li fi ne ñoom qawmun aw nit lañ woo xam ne yafraquuna dañuy tàqalikoo yéen ñoom dañuy tàqalikoo yéen comme na mushrikuuna yi di def de kon li ñu wax du dëgg la yajiduuna ñii di wax ni bu ñu amoon malja tabbiwaay fi ñuy làqat aw magaaratin wala foo xam ne danañ fa dugg aw muddaxalan wala dugg waaye law danañu dëgdu ilayhi ca foofa ñu war a dugg de woowum te ñoom yajmaxuuna way gaaw rek dugg foofa ñu war a dugg de dégg nga wa minhum am na ci ñoom ñoo xam ne yalmizuka danañ la ayibal la fi sadaqaati si sarax yi nga xam ne yaa ngi koy joxe de kooku la Abul Jawaaz benn waaye bu ñuy wax Abul Jawaaz ci nafiq yi la bokkoon dafa xool yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent di saraxee di joxe sarax di saraxee waaw mu daal di xaqataay waxee bëri nga leen xooleen Muhammad moo dof xooleen Muhammad alalam ji mu di ko jox sàmmkat gàtt yi ba pare mu ngi wax ne moom dafa maan mu jële alal ji di ko jox sàmmkat yi nga xam ne tekkuwuñ dara bi ko yonent déggee sallallahu alayhi wa sallam yonent ne man yaadil idaa lam aadil man yaadil idaa lam aadil man yaadil idaa lam aadil su ma maanuwut kana maanu su ma maanuwut man kan moo maanu su ma maanuwut man kan moo maanu de waaw dégg nga yonent sallallahu alayhi wa sallam bi waa yonentu ne wallahi danaa génnee ci biiru waa ji ay gaañ yoo xam ne dégg nga dañuy xeeb julli yi ngeen di julli xeeb koor gi ngeen di koor xeeb alquran gi ngeen di jàng waaw te ñoom dégg nga dañuy sikkal seen diine gëñ naa ne bu ma leen dégg nga jotoon danaa leen rey gi gën a bon ndax ñoom ñooy dégg nga nit ñi gën a bon ci nit ñi de ñoom ñooy maami najidiina mooy ña dajewoon ca daa dégg nga ñi ñuy ooye da nga dégg léegoo-léeg xolof yi ne diw dafa bon ba mel ni magam naja dégg nga najidiina mooy nafiq yu bon yi nga xam ne pexe mu bon mu ne ñoo ko daan xalaat ñooy najidiina yonentu ne sallallahu alayhi wa sallam ñii ñooy maami najidiina yi dégg nga bon ba mel ni magam najat moom baaxul dégg nga moo tax yàlla ne ko minum am na ci ñoom man koo xam ne yalmizuka dana ayibal la ci sadaqaati sara yi ngay joxe fay nootu boo joxee mi naa ci moom radaw ñu gërëm de boo leen joxee ñu gërëm booy leen yow taw mi naa bu fekkee joxoo leen ci daaw fekk ñoom yasxatu ñu ngay sànni de di mer di wax lu ne kon seen bopp lañ fi nekkal de wala andoom bu fekkoon na ñoom radaw gërëm nañ maa ataahumullahu te jox leen ko yàlla wa rasuluhu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cay gàttal yu ni mel wa qaalu ñu ne xasbunallahu day nañu yàlla wa sayutina xal seen nañ leen a jox Allah yàlla
min fadlihi ci ngeen la wa rasuluhu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna ñun raghibuna wa temem lañ ilallahi jëm fa yàlla rek innama sadaqatu naka azaka yi lil fuqara yi yàlla faqir yi wal masakina ak miskin yi de dégg nga wal miskina ak miskin yi de wal amilina ak way liggéey ña alayha ci azaka de mooy ñu koy dajale nga xam ne ñoom xamuñ de wal muallafati qulubuhum ak ñi nga xam ne dañoo tuub bees ñuy miinal seen xol ñu ne tam war nañ leen see jox de wa fir riqaabi ak ñi nga xam ne dañuy xob bi seerum jaam wal ghaarimiina waaw dégg nga ak ñi ñi miinal diine wa fi sabilillahi ak ñi nga xam ne dañuy taxaw ci yoon yàlla di jihaad wa min sabili ak ñi nga xam ne de doomi yoon lañ waaw faridatan muy farata minallahi bu tukkee ci yàlla wallahi yàlla alimun aji xam lam mboolem seen i jikko hakimun aji karañ lamu alimun aji kañ lamu karañ lamu ci njëfteefam de yàlla lépp lu muy def rek xam na ko de waa ku jubal xam na ku jubalul moom yàlla xam na rek wa minhum am na ci ñoom nafiqi alladina ñaane yuzuuna nabiyya dañuy lor yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama mboolem lu ñu wax wala lu ñu def ñu ngi ci lor yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa yaquluuna ñuy wax naan huwa moom uzunun benn nopp la ñoom ñooy wax naan yonent bi benn nopp la ah li ko gaa yi wax rek lay dégg te li koy gaa yi wax ni amul ñu li koy wax mooy am qul waxale muhammad ne uzunu xayrin benn nopp bu baax benn nopp waaw xayrin moo gën lakum ñeel leen de benn nopp bu baax moo gën ci yéen benn nopp boo xam ne baaxul de ndax benn nopp bi yu minu dana mu gëm billahi ci yàlla way yu minu te dana dëggal li mu'minina ñeel way gën ñu le waaye nafiq yi nga xam ne yonentu yàlla xam ne nit ñi ay nafiq lañ ñooñu du leen dëggal mukk wa rahmatun muy xéewal bu tukkee fa yàlla subhanahu wa taala lilladina ñaaña amanu gëm nañ minkum ci yéen walladina ñaaña yuzuuna dañuy lor rasulullah yonentu yàlla law ñeel na leen adabun am mbugal alim mu da aji tar yaxlifuuna dañuy gën billahi ci yàlla lakum ñeel leen ñoom dañuy gën ci yàlla li yurduukum ngir ñu gërëm loo leen wallah yàlla wa rasulu ak yonentu bi àq ñoo gën a xëy ay yurdu ba gërëm loo ko waaw bu ngeen bëggee ku gërëm fa xeleen yàlla ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm de loolu benn xutbakat dafa xutba woon bim xutbaane man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada wa man yusihima faqad xawa moom xutbaa ngi loolu la wax képp ku topp yàlla ak yonentu bi jub nga ku leen mooy ñoom ñaar dégg nga yonentu ne bi sal xatibu ant sa xutba gi baaxul sa xutba gi baaxul ñu ne ko lu tax baaxul mu ne daf maa xemale ak yàlla mu ne dafa waroon a xaajale ne man yu tee laa dégg nga mu ne dégg nga daf leen a waroon a xaajale de dégg nga li mu waroon a wax mooy la aaya di indi ca suratu Ali Imran dégg nga ne ku gëm yàlla gëm nga yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye moom dafay mel teddaange yàlla ak tedd ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam te yàlla dafa waxoon ne walillahi izzatu ba pare ne wali rasuli waxul ne walillahi wa rasulu al izzatu daf ne walillahi izzatu ba pare ne wali rasuli dégg nga kon bu kenn ci ñoom gërëmee keneen ki gërëm na man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada wa man yaasi illaha wa rasulahu faqad gawa dégg nga moom nag dam ne wa man yaasihima loolu la yonentu sallallahu alayhi wa sallam digal ci de bu ne in kaanu ndem nekk ngeen mu'miniina di way gëm alam ya'lamu kana xamu leen ne annahu naka lay mbir man yuhaadidi képp koo xam ne dégg nga dagga sante na wala weddina allah yàlla wa rasulahu ak yonentum bi fa anna lahu naka ñaan na ko naara jahannama safaraaw jahannama xaalidan mu da aji bee yaa ci safara wa zalika loolu alxizyu mooy gàcce ga al azimu jada aji màgg yaxdaru dana moytandi ko ragal waaw almunafiquna nafiq ya an tunazala ba wàccale alayhim ci ñoom waaw war a julli ñi suratul awsat nabbi'um boobu dana solo leen bi ma fi qulubihim la nekk na mu seeni xol de nafiq yi ak luñ mën a def xam nañ ne alquran nga wàcc ci yonent yàlla Muhammad bés bu set ñi ngi muslu yàlla bu saar wàcc pour xamal leen xamal yonent bi ak jullit ñi li nekk si seeni xol
te loolu xam na bu yàgg pël waxale yow Muhammad ne istahzi'u yéen ji leen rek yéen kay reetaan leen rek inna allaha rek yàlla mukhrijun aji génnee la mu maa tahzaruna la ngeen ne moytu ko pour mu génn waaw yàlla dana ko génnee de lépp lu ngeen ragal mu génne yàlla dana ko génnee de te loola seen naafiq yaaga yàlla ko leeral ca gazwatu Tabuk ba ñu delloo gannaaw dégg nga waa ñu wax Jahsh ibn Humayr te ci naafiq yi la bokkoon waaw dégg nga daana wax ne su fekkee ne yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax nii lu xam la fa nahnu sharrun min Humayr ñun de ñoo gën a bon ci xeetu Humayr de wallahi bu fekkee li ñuy wax nii dëgg la ñoo gën a ban ci xeetu Humayr bi mu ko waxee moom Jahsh ibn Humayr dégg nga Xuzayfatu daal di ko dégg bi ko Xuzayfatu déggee ni ko naam wallahi li yonent di wax dëgg la rek li yonent di wax dëgg la de antum sharrun min Humayr yéen yéen a gën a bon ci giiru Humayr bi yonent ñëwee Xuzayfatu nettali ko dégg nga bi ko Xuzayfatu nettalee Jahsh daal di ñëw bi Jahsh ñëwee yonent ne ko kon yaa wax lii mu gëñ ne ko gëñ naa ne waxuma ko gëñ naa ne waxuma ko de man waxuma ko de waaw yàlla wàcc Alquran ne ko wala in saalto bu ngeen leen laajoon la yaqulunna kon de danañu wax ne wallahi waxuñu ko innama kunna naka ñun daal nekkoon ne naxuudu di xuus wa nal'ab di forek ñun dañ doon forek ba ñuy wax lii wax ko jubluwuñ ko si woon waaye dañ ko doon wax pour forek waaw kon Xuzayfatu jorutoon mu di la ko nettali waaw dañ ko doon wax pour ay forek waaye waxuñ ko woon pour dëgg Jahsh moo mën a fen la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab buur ne qul waxale Muhammad ne abillahi ndax yàlla wa ayaati ak alquranam ji wa rasuli ak yonentum bi mu yónni kuntum ngeen nekk yastahzi'una di wa yéen ji laa ta'tadiru bu leen gàntul mukk di li ngeen wax ndax kat kabartum yéen weddi ngeen baada imaanakum waaw gannaaw seenu ngëm de in na'fu dem jéggal na am taifatun ci ak kuréel minkum ci yéen waaw ngir ne dañoo dellu ginnaaw tuub ku mel ni Jahsh ibn Humayr nga xam ne waaw dellu na gannaaw ca la waxoon tuub na dëggal ak tuubam bàyyi naa fekk yaa ngi mujj nekk di ak jullit waaw no adribu danañu bëggal taifatu nag kuréel beneen boo xam ne ñoom nangu ñoo gëm de benn moom sabab si naka ñoom kaan mu nekkoon nañ wala mosuñoo dañ mujrimiina di ay kàccoo de al munafiquuna naafiq yu góor ya wal munafiqaatu ak naafiq yu jigéen ya baadum leen seen baadin dégg nga ñoo niroog leneen la de ñoom de yaamuruuna danañu digle bil munkari waaw ci luñ sip lu mel ni weddi yàlla ak mooy yàlla wayen xaw na danañu tere anil maarufi ci njëkk de lu mel ni gëm yàlla topp ko de waaw wayaqbiduuna ñoom danañu jàpp ay diom seeni loxo ci dundale ñoom duñ nangoo topp yàlla duñ nangoo dimbale kenn ci lu baax ñoom de rasulullah bàyyi leen topp yàlla fa nasiyum yàlla bàyyi leen pour ñeewanti leen yàlla ba leen ci yërmande ñoom de ñoom fàtt na yàlla fàtte leen innal munafiqina waaw naka naafiqi ñoom alfasiquna ñoom raw yi gën a topp de waada dëxal na allah yàlla al munafiqina waaw naafiqi yow naafiqi góor wal munafiqaati naafiqi jigéen ya wal kufaara ak xéefar yi naara jahannama lan la leen dëxal naara jahannama safaraaw jahannam xaalidina ñu roy béel yaa ci safara ya yee loolu xasbuhum aji doy la mu leen de wala anahum rëbb na leen allahu yàlla wala anahum soral na leen yërmande allahu yàlla wala um te ñaan na leen adabum mbugal muqimun mu daay sax de ñoom ñaan na leen mbugal moo xam ne mbugal mu sax la felledina comme ñaaña min qablikum nekkoon nañ seen mu njëkk de kaanu nekkoon nañ achelle di gën a tar min kum ci yéen quwwatan kattan waa kër gi ba am waaran ci ay jur waaw laa dan waaw ak i doom de fastamta'u bànneexu leen rek bi xilaafihim ci seen cër de fastamta'tum ñoom it ñu bànneexu waaw fastamta'tum bànneexu leen yéen naafiqi bi xilaafikum ci seen i cër de kama stamta'a comme na bànneexoon alladina ñaaña min qablikum nekkoon nañ seen i njëkk bi xilaafihim ci seen i cër de wa xuttum xuus leen ci baatal yi ngeen ne xuus leen ci caaxaan yi ngeen ne xuus leen ci weddi yonentu sallallahu alayhi wa sallam këlle ne comme ñaaña xaadu ñoom it xuusoon nañ ci lu mel noonu ulaayka ñu le gaay ñu njëkk ñaar gi yéen ñi ko nar a def habitat sippina amaalum seen i jëf fi dunya ci dundu gu jege jeex gii de wal axirati ëlla al axira ulaayka ñu le gaay ñoom al xaasiruna ñoom da way perte de alam yaatiim kanaa dikkalul leen woon naba ulladina xibaar yi ñaaña min qablim nekkoon nañ seen njëkk ñan la mu ne qawmi nuuhin nitu Nuux ya la leen daal kanaa déggu leen ko wa aadin ak nitu Huud ña mooy nitu Aad ña nga xam ne ñooy qawmu Huud yi kana dégg leen dal wa samuda
ak waa Tamuud tamit qawmu Saalih xanaa déggu leen dal wa qawmu Ibrahima nit Ibrahima wa ashaabu Madyana ak waa Madyana mooy qawmu Shuayb xanaa déggu leen dal wal Mu'tafikaat ak waa Mu'tafikaat na nga xam ne mooy dëkk ba mu dëkkoon de atatuhum dikkal na leen rusulun seen yonent bil bayyinaat ci lay wax tàll ñu fay loo ko ne du dëgg de yàlla daal ne leen xalak fama kaana di nekk allahu yàlla di yes bi moom di tooñ leen ci sabab si mbugal moom leen mbugal waaw walakin waaye fi ne yéen kaanu nekkoon nañ yazlimuuna di tooñ anfusahum seen bopp ci toggoo giñ toggoo bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko rek waaw bu ne wal mu'minuuna buur ne wal muminuuna jullit ñu góor ña wal muminaat ak jullit ñu jigéen ña baadum leen seen awliyaaw baadin xarit yi leen la la de yaamuruuna dañuy digle bil maaruf ci njëkk way daaw na ñuy tere anil munkari ci luñ sidde ñoom ñu ngi safaanam nafiqiya wa yuqimuuna salaata ñuy taxawal julli wa yutuuna zakata ñuy joxe adaka wa yutiiuuna allah ñuy topp yàlla wa rasulahu ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam rek ulaayka ñu le gaay sayarhamuhum xam naa yërëm leen allah yàlla inna allah nag yàlla azizun aji not la mu ci nguuram hakimun aji xarañ la mu ci njëftëfam de waada xadul na allah yàlla almuminina jullit ñu góor ña wal muminaat ak jullit ñu jigéen ñi jannaati na yàlla janna tajri dana mu daw min tahtihaa ci ronam al-anhaaru yool ya xaalidiina ñu da way bel fiihaa ca janna yooya wa masaakin ak dëkkuwaay tayyibatu ñu da way teey de ci jannaati adnin ci aljanna jëda daji sax de wa ridwaanun ak ngërmande min allahi gu tukkee fa yàlla wa ridwaanun ngërmande min allahi gu tukkee fa yàlla akbaru moo gën a màgg lii ñu la wax yëpp daalika loolu woo moom alfawzu mooy ngañ may la al azim la da aji màgg de waaw ngërmande yàlla ci aljanna moo gën a màgg de yonent sallallahu alayhi wa sallam nettali na ne ëllëg àllaaxira woy dugg aljanna buñ duggee aljanna yàlla dana leen jox maa la aynu ra'at wala udnun sami'at wala xatara ala qalbi basharin qat yàlla dana leen jox xéewal goo xam ne bët gisee fu ko nopp déggee fu ko xaatir mos koo xalaat dégg nga mimma tashtahihi al-anfus wa talazzul a'yun waxoon na ko bakkan yi di bànneexu lool dégg nga jëmm yi di bànneexu ñu ne leen dégg nga bu leen neexee ngeen jàng laaya ja fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'maluun waaw benn bakkan ci yéen xamut la dencal nañ ku ko ci xol bu sedd te yooyu yëpp pay la boo xam ne dana mu ñaale ci lekk ci naan waaw te ñoom ñëpp yàlla dafay delloo seen xat bañ toll ci 33 ans 33 years dégg nga fanweeri at ak ñett la ñuy tolluwaat de nga xam ne dañuy mën a yëg bànneex bu baax a baax a baax a baax ñuy bànneexu di bànneexu ba yàlla rek seen borom feeñ ba yàgg rek seen borom feeñ ne leen hal azidukum ndax ma dolli leen ñu ne ko ya rab hal yata'atta an yujad mazidun li hada xiiwal gi ñuy dund nim neexee ak nim fooree ndax ndollal mën na ci am dégg nga mu ne leen sama ngërmande ci yéen xam naa te duma leen sànjati gannaaw gi mukk ñu jàllal bi ko nag ñoom ñëpp jàkkaarloog yàlla te ngërmande yàlla ja mooy jàkkaarloo gi ñuy jàkkaarloog yàlla di ko xool ba fàtte xéewal gi ñu doon bàkkeloo xool yàlla nga dàq dégg nga ko waaw mooy le Cheikh Tidiane waxoon radiyallahu anhu keroog bi génnee àddina leetar bi mu bàcce woon ndege naaye radiyallahu anhu bokk na ca laa tazunnu annanii mayyitukum laysa zaaka al-mayyitu wallahi ana bu leen foog mukk ne dégg nga néew boobu ngeen tiim di yuuxu man la Ahmada Tidiane du man de man ana usfuru ala tafasi man am picc laa woon loolu kaaf gi ma tëjoon la xirtu anu fa taxallaa lil ana naaw naa maa ngi nii dégg nga fa ana al yawma unaaji mala'an wa ara al haqqa jihaaran alana maa ngi nii taw maa ngi ci mbooloo moo xam ne ñu ngi jàkkaarloog yàlla di ko xool dara xiiwu ñu ne dara taxaw ci suñu kanam dégg nga noonu lay demee moo tax xéewal ak aljanna lu mu foor xéewal ak gis yàlla ko gën a foor bàyyi na aljanna ñaar la aljanna ay àddina mooy aljanna ay arifu billahi képp ku dugg ci aljanna ay arifu billahi yow doo nam mu aljanna jële mu ne koo dégg mu tàllal loxoom naan yàlla may ñu aljanna bay jooy dafa xamul aljanna ji rek waaw soo xamee aljanna ji doo yàkkam di mukk aljanna jële buñ la joxee aljanna jële it waaw da nga xam ne da nga ko war a jël ngir yàlla la ko jox rek waaye aljanna ay maarifatu billah moom ngay gën a dégg nga ko bànnee xoole dégg nga Aba Yazid al-Bastami daana wax ne
yëg gi may yëg yàlla ci suma bopp waxtu fajar banaan mu ne sama jooju moo ma dàqal li yàlla dàqal dencal jullit ñi ëllëg àllaaxira ëllëg yawmal qiyaam ca àjjana la fa yàlla dencal dégg nga jullit ñi man sama ji may wax ci fajar gi bu ma yëg yàlla moom ko dàqal ma dégg nga bàyyi ne razaqnallahu wa iyyakum zalika dégg nga yàlla ñu yàlla wërsëgal loolu de ñu ne ko Cheikh Ibrahima lii moom lu ko waral mu ne li anna man arafa allah tabaraka wa taala daxala jannatan hadiratan mu ne ku xam yàlla sa aljanna léegi nga koy dugg léegi dégg nga bàyyi mu ne doomu aadama ñaari xaaj la xaaj yi ne ci doomu aadama mooy bakkan ak xel nafsun wa aqlun dégg nga mu ne kal dana war ci moom amin boo xam ne daf koy dénk yu rafetam lu rafet lu mu def rek xam ne moom lu rafet lii moo ko def dégg nga bakkan dafay bëgg koom-koom boo xam ne daf ci ay mébétam mu ne doomu aadama lii mooy ñaari xaajam yi de su fekkee rek jaam bi dem na ba xam yàlla waaw moom dafay am bakkan boo xam ne dafay doylu bulis di aju ci ay mbir de waaye dafay am xel moo xam ne waaw dafay nekk amin dafay nekk maanaam dégg nga secrétaire général ci moom boo xam ne mboolem ay xasanaatam waaw dégg nga daf koy mën a dégg nga daf koy mën a buux muy dox ci mboolem xadaraat yi nga xam ne fu mu fi dox rek ma ngay doxee waaw bu fekkee ne nekkuma di ko gisit mi ngi may gis te moom man maa ngi koy gis an ta'budallaha ka annaka taraahu moom na muy doxee mooy fa in lam takun tarahu tarahu boo fi nekkatul rek waaw daal di jëloon moom de moo tax bu ne wa ridwaanun min allahi akbar ngir mànde la tukkee fa yàlla subhanahu wa taala moo gën a màgg li yëpp ngay wax zalika loolu huwa moom alfawzu mooy ngañ maay la al azimu ba da aji màgg bu ne yaa ayyuhan nabiyyu xéew yonantu bi jaahidil kufaara xeexal ak xéefari ci jaasi wal munafiqina ak nafiqi ci làmmañ ak layu leer nafiq duñ koy wax moom ci jaasi nafiq layu leer nañ nga koy tegal mu xam ne lii ngay wax nii lu wóor la de wax lus xiisal alayhim ci seen kaw de wa ma'waahum seen tàppe waaye la seen dëkk waaye la jahannam mooy jahannam wa bisa bon na almasiru mujj waaye ba rek dégg nga xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama li ko yàlla wax jaahidil kuffaara wal munaafiqiina waghluz alayhim mboolem kuy naafiq ak yéefar la ko yàlla digal pour mu xeex ak ñoom de ba fii ñuy waxee yow xoolal dégg nga Moussa ba ko yàlla ne de izhaba yéen ñaar Moussa yow ak Haaruna dem leen ila Firawna ci Firawna ba pare ñoom ñaar ñëpp Firawna fa leen a tawoon waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naafiq yéefar yëpp la ko yàlla xeexloo dégg nga te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla digal ko ci naafiq yéefar yi mu nekk koo xam ne xaliis la dégg nga loolu lan lay tekki mooy ne bàyyi ne dafa fekk ne yonentu kaana mutaxalliqan bi rahmati hayyinan layyinan yonentu dañ koo bindee bind boo xam ne jëmmi rahmatu la comme ne bàyyi waxoon fa ana rahmaniyatun ilahi inda man yuhib man yërmande yàlla la ñeexal ku bëgg dégg nga yërmande yàlla la ñeexal ku bëgg xoolal taalibe bi ni ñu xamee xam-xam xoolal taalibe bi ni ñu rafetee xoolal taalibe bi ni ñu baaxee xoolal taalibe bi niñ nooyee la Misri yi waxoon ku ñu dikkal nooy da nga fekk ne ñoo gën a nooy sunguf waaye ku ñu dikkal dëgër dégg nga ko dal ñu fekk ne ñun ñoo gën a dëgër xeer yi gën a dëgër ñun dégg nga waaye xoolal rek Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñu mel ni ñoom Fodé Diouf dégg nga ñu mel ni noonu yooyee nga xam ne ñoo ko daan fexeel dégg nga kër nga xam ne dafa waxoon ne maa dawal sama oto Baye Niass laa gis oto baa ngi daw ëllëg mu fi buntu bi xëcc ma daal ma ne ko Baye dawal na ni kon te boobu Baye nekkul ci réew mi sax dafa tukki radiyallahu keneen ne damaa daw gis ko mu taxaw sama kanam soppeeku rab woo xam ne bi mu ŋaaŋee wenn tuñ wi ci tali bi da ko teg benn tuñ wi ci asamaan si gémmañ yi génnee safara oto bi daapeewu daal ma daanu si tànkam yëpp damm ak loxo yi dégg nga moo tax rahmaniyatullahi inda man yuhib wa naarun li tariqil mujahid dégg nga safara la ñeel koo xam ne ab dagga santikat la koo xam ne ab mooy ko tat yàlla la lum nekk jëmmi yërmande waaw boo jaaree fa wóor te jaar rek dégg nga daal di ko gis dama doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne dañ ko bind ci jëmmi yërmande mu yomb
nooy moo tax bi mu waree dajeeg xéefar yi ak naafiq yi yàlla ne ko wax luz alayhim foog nga xiir ci ñoom meral ci seen kaw dégg nga loolu ci xaalatul xar bi bu demee boo war a xeex ak ñoom lay mel noonu de waaye waaw dégg nga bu fekkee génn na ca lool rek loolu doo am de boo ma waaw jahannam ñoom seen dëkkuwaay jéem dama leen doon bët boo gis sa bon na waaw dégg nga almasiru dégg nga ko delluwaay ba de dégg nga ki gën a texeade ci nit ñi texeade ci nit ñi mooy ki rey ak yonent wala ak yonent rey loolu yonent ko sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ndax lu tax yonent rek wala mu rey ay yonent mu ne li anna nabiyya mahallu rahmati fala yaqtul insanan illa ida ra'ahu xaaliyan min kulli xayr dégg nga yonent foo ko gis rek jëmmi yërmande lay doon dégg nga du rey kenn lu koo xam ne gis na ko muy koo xam ne ku wéet la ci aw xiw koo xam ne aw xiw nekkul ci moom koo xam ne lu baax nekkul ci moom de moo tax de kum rey rek dégg nga ku bon la rek dégg nga mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu bés dafa wax Seydina Ali karamallahu wajhahu ne ko ndax xam nga ki gën a texaari ci way njëkk hal ta'lamu ashqal awwalina ya Ali ndax xam nga ki gën a texaari ci way njëkk ña Ali ne ko déedéet xaw ma ko mu ne ko Qudaar bun Saalif kan mooy Qudaar bun Saalif mooy ki rayoon gëlëm ak Saalifu ga dégg nga Baay radiyallahu anhu wax na ne ñu ngi wax Qudaar bun Saalif waaye du doomi Saalif dafa juddoo néeg Saalif waaye du doomam Cheikh Ibrahima moo leeral loolu mu ne firikat yëpp ñu ngi naan Qudaar bun Saalif waaye du doomam de juru kooku doomu njaaloo la waaw waaye nag biir néeg Saalif la juddoo kooku rayoon doomu Saalif moo rayoon gëlëm ak Saalif ba mu ne aliyin hal ta'lamu ashqal axarin ndax xam nga ki gën a texaaji ci way mujj yi mu ne ko déedéet mu ne ko alladi yadribuka bis-sayf hatta yatlax lihyatika min damik mooy ki lay doo jaasi si bopp yow Ali ba sa deret di sang sa sikkim bi ñu ne kooku kan la ñu ne Abdourahman bun Maljam te Abdourahman bun Maljam nii bi mu nekkee liir indil nañ ko Seydina Ali mu di ko ñaanal Seydina Ali di ko ñaanal raay bopp bi daal di ree bi mu demee mu ne ñim toogaloon ne leen gis ngeen liir bii ñu ne ko mu ne moo war a rey si man moo may rey ñu ne ko moo lay rey léegi nag doo ko rey Ali ne leen su ma ko reyee kan moo may rey yàlla dogal ne moom moo ma war a rey léegi man su ma ko reyee kan moo ma war a rey kon ndax man mën naa fëkk ndëgal ndogalal yàlla ñu ne ko déedéet kooku koy Abdourahman bun Maljam yonentu ne moo gën a taxe ci way mujj dégg nga ko ci way mujj yi de yàlla yonentu ñaan ko yàlla ne Abdourahman bun Maljam aljamahu llahu bi lujaamin min annaar yàlla ko yàlla laab ci laabi safara ya dégg nga yaxlifuuna dañuy gën ñoom nafiqi billahi ci yàlla maa qaalu waaw la wax nañ ko de wala qad qaalu te wax nañ kalimatal kufri waaw kaddu xiifiriya kaddu weddi yàlla wa kafaru te weddi nañ baal islam yi gannaaw seen islam gañ doon feeñal de ndeke du dëgg waxam mu hittewoo nañ bi maa lam yanaalu ci loo xam ne duñ ca joti mukk te mooy fitnaal la dégg nga ñoom dégg nga fitnaal la rek lañ bëgg ba yonent jugee sallallahu alayhi wa sallam taggu fekk ñoom fukki gaay lañu woon li ñuy wax laylatal uqbati ñoom ca la ñëw ne dañuy jaayante ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentu yàlla daal di leen feeñal ne wa maa naqamu buggalee fur leen illa an agnaahum lu dul day lool leen allahu yàlla wa rasuluhu ak yonentu min fadlihi ci njëggam min fadlihi dégg nga ci ngëneelam bii de dara taxut ñu ñëw lu dul li nga jëlee tabu ñu mën cee am dom waaye gëm yàlla ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam taxut leen a jóg de fay yatuubu bu ñu tuubee jógee ci naafiqiya ba gëm yëpp dana nekk xayran di aw yow lawum ñeel leen de way yatawallaw bu ñu dëddoo walis gëm yu'adhibuhum dana mbugal leen allah yàlla adaban mbugal alimun mu da aji tar fi dunya ci àddina si te mooy xeex ak ñoom wal axirate la àllaaxira yi dana leen mbugal ca safara wa maa lahum déddi ñeel leen min waliyyin ci kenn ku leen di waxtu ba tara leen mbugal mi fil ardi ci suuf wala nasirin du caageen ndimbal wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne aadallah dafa kóolaranteeg yàlla ne ko la in aataana boo ñu dikkalee boo ñu indilee min fadlihi ci sa wërsëg
lana saddaqanna gëñ nañ la dana la gëm danañu gëm la wala nakunanna te danañu bokk mina saalihiina ca way xewee dana de loolu ma nga wàcc ca Saalabata bun Xaatib Saalabata bun Xaatib dafa nekkoon waa joo xam ne dafa ñàkk ba bu ñëwee bu jullee bu ne asalaamaaleykum rek dafay jóg dem léegi nag ñi may dégg ñëpp maa ngi leen di bàyyi loo xel tey jii ñu ne ñii sol seen tubay rakk yi ñii sol seen tubay doom yi dem nañ ba gëmal nit ñi ne ay baaqiyaatu saalihaat yi yëpp ay caaxaan boo duggee ci jàkka julli ba pare yow sax da ngay wax nit ñi bu ñuy sëlmal rek dañuy jóg dem te loolu jullit naafiq la yonent bi daan na ko wax iyyaakum wa salaatul munaafiqiin maa ngi leen di moytandi ko loolu jullit naafiq ñu ne ko mooy lan mu ne mooy sëlmal rek jóg dem waa ji mooy Saalabata bun Xaatib bu julliwaan ba pare rek dafay jóg dem yonent ne ko lima tusalli salaatal munaafiqiina Saalabata lan moo tax ngay julli naafiq yow da nga gis nit ñi tusabbixuuna allaha dubura kullu salaatin salaatan wa salaatin wa tahmaduuna salaatan wa salaatin wa tukabbiruuna salaatan wa salaatin mu'tabaati salaat nit ñi bu jullee ba pare danañ toog def seen i tasbiix dégg nga waaw sabbal fanweer ak ñett sant yàlla fanweer ak ñett kabbaar ci yàlla fanweer ak ñett lu tax doo ko def rek mu ne yonentu ne ko man ku ñàkk laa ana faqiiru laysa indi shay'un illa thawban waahida ma ne sama jabar benn yére bi rek lañ am su ma jullee ba pare damay njëkkante jóg daw dem jox ko pour moom mu mën a julli yére buñ mën a jullee bii rek lañ ci am loolu moo tax may def lii de waaye du caagee nii damay julli naa fekk de dégg nga waaw xam naa ne ñii sol seen tubay doom yi ñoom itam seen rof léegi tuut mu egg foofu de waaw dégg nga mu ne ko lii rek moom may def loolu de mu ne yonantu damaa bëggoon salillaahi li an yarzuqani maala ñaanal ma yàlla moo sëgal ma alal yonantu ne ko lu néew li nga am nga sante si yàlla bu bëree mën na la muur sant yàlla tànnaa em sulu sa lu néew lii mu ne ko ñaanal ma rek tàngaa em sulu néew lii mu ne ko ñaanal ma yàlla rek ñaanal ma rek yonantu ne ko bu bëree mën na laa tere jaamu yàlla de mu ne ko ñaanal ma rek naa alal ji bëri ndax ñàkk gi métti na dégg nga daal di ñaan yonentu topp ko rek salillaa li al maala salillaa lil maal wa ana sa uaddi xaqahu man danaa joxe xaqte yàlla ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko sonalee rek yonentu ne allahumma fi Saalabata al maal yàlla joxal Saalabata xalal ñun nag yal nañu ko jox yàlla bu mu egg ci xol yi yàlla bu mu mel ni ju Saalabata ja Saalabata dégg nga ndax moom dafa ñàkkoon a ñàkk ba léegoo léeg buy dox da ngay gis sax yi di dox ci kawam waaye bi koy yonentu ñaanalee sallallahu alayhi wa sallam moo am ñaari juri kër ñuy jurante ci saa si di jurante ba mel ni sax ni muy juree jurante ba bari lool gàttam ya daal di bëri xar yaag bëy yaag nag yaag gëlëm yi mu dem ba yàgg mu ne tuta dëkk biir Madinatul Munawwara mu daal di génn biir Madina sañ ca gannaaw Madina nekk fa fekk yóbbu Saalabata waxtu ne mu ngi doon taxaw yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga waxtu ne mu ngi doon taxaw yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtu juróomi ci yonentu lay jullee dafay toog ci kanam yonentu waaye jur gi bari ba mu mujj mënatul julli juróomi di ko jullee ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam mujj na rek dégg nga gaye lay julli si dégg nga ak bëccëg moom rek lay julli si de ñu dem ba mujj gaye rek la mën a julli si bu demee ba xew gàtt yëpp rek daal di ñëw ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam gàtt yi di gën a bëri mu toxuwaat gën a sori mu dem ba gàtt yi di bëri ba mujjut léegi fajar rek lay mën a julli si ak ajjuma ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gàtt yi gën a bëri mu gën a toxu gën a sori mu dem ba yàgg ajjuma rek lay mën a ñëw bana fajar bi dégg nga mu dem ba yàgg gàtt yi gën a bëri mu toxu fu gën a yaatu dem na ba yàgg weer yi benn yoon la ciy ñëw seet si yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam weer ba weer dee benn yoon la ñëw seet si yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam rek
affaire yu bari dem ba mën a tuta ñëw mu dem ci digg àll ba def fa ab dëkk ak boppam moom ak juróom yi ñu nekk fa muy tawoo juróom yi ba mën a tuta ñëw ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mën a tuta am benn waxtu boo xam ne dafay teew ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentu toog ba ne ay na Saalaba waaw ma ne moo jaa ana Saalaba ñu ne ko Saalaba de alalam jam ko ñaanaloon moo bare ba amatul benn waxtu pour féex pour ñëw de yonentu ne yaa wayha Saalaba xoo naa tos ka rek Saalaba de waaw dégg nga yonentu jëkk ba yàgg mu ebal lenn ci saaba yi nee na leen dem leen ne ko mu génne azaka ci juróom yi waaw pour mu laabal ko li du tahirum biha dégg nga pour mu laabal ko rek mu dem saaba yi dem biñ demee ne ko sang bi mu ne nga génne azaka mu ne azaka ji lan la ñu ne ko ñeent fukki gàtt yu ne nga génne ci benn mu daal di compter ñeent fukki yu ne mu génnee benn ñeent fukki yu ne mu génnee benn li mu génnee bëri mu ne lii dafa bëri mënu ma ko joxe lii moom dafa bëri de lii moom mënu ma koo joxe dégg nga ñoo ko yonantu dama yombalal ko bi ma ko yombalee ne ko léegi kon téeméer bu ne joxe si benn mu daal di compter gis ne lu bëri lii moom mënu ma koo joxe moom ñu ne ko waa léegi kon junne bu ne génnee ci benn mu daal di compter waat taala bata gàttal gi bëri junne bu ne génnee ci benn mu compter junne bu ne mu génnee ci benn gis ne dafa bari waaw mu ne déedéet lii moom mënu ma ko xanaa yéen lii galak la yéen azak ngeen laaj wala galak lii moom mënu ma koo joxe moom wala da ngeen may forcé lii mënu ma koo joxe waaw sahaaba yi dëpp ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Saalaba de dafa laaj mu ne xanaa lii galak la lii moom mbokkam galak rek la waaw lii mënu ma koo joxe de yonantu ne way Saalaba yaa way Saalaba dégg nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko rek Saalaba dem ba jamono ci mujj dundug yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu xam ne moom xaalaku na mu génne lu bëri ci gàtt yi ñëw ne dafay joxe affaire bi mu ñëwee yonentu ne ko duñ ko jël de duñ ko jël ndax yàlla wax na ne buñ jël sa alal ji mu dem toog ba yonentu génn àddina ci jamonoy Abubakrin mu indil ko Abubakrin ne ko bi mu koy indil yonentu muy bañ xala ba fekk man du ma ko jël mu xaar ba Abubakar génn àddina waaw mu indil ko Seydina Omar ne ba nga koy jox yonent bi muy bañ fala ma fekk ba nga koy jox Abubakar muy bañ fala ma fekk demal bala maa dagg sa dox bi demal laa bala maa dagg sa dox bi daal ba ta dem waaw ba jamono Seydina Ousmane mu jox ko Seydina Ousmane mu bañ ci jamono Ousmane la génn àddina moom saala ba tudde moom la yàlla di wax ne minhum am na ci ñoom man koo xam ne ahadallah dafay dalaanteeg yàlla léegi ataana ne buñ ko joxee min fadli yi ci wërsëgam la nasaddaqanna dana mu dëggal maanaam dara joxe azaka wala nakunanna dana mu bokk min as-salihina ci yooyu la ne fa ma ataahum bañ ko joxee min fadli yi ci wërsëgu yàlla baxilu mu nay lii ci moom wa tawallaw mu dëddu waaw woom te ñoom mu'riduna way dëddu leen de wa tawallaw mu daal di mu dëddu walis topp yàlla woom te ñoom mu'riduna way dëddu leen de fa aqawum ñu mu jël leen nifaqan waaw di way sax ci nafiqiya fi qulubihim seen xol yi de ila yawmi yalqawnahu waaw ba bis boobu dajeeg yàlla de ci kàddu googu nga xam ne terewu woon na ci yonantu terewu woon ci sahaaba yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma axlafullah ca la ñu wuteeg yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila bi ma axlafullah ca la ñu wuteeg yàlla ak yonantu bi ma waadu ca lañ dalante woon ak moom de bi ma kaanoo ca la nekkoon ak yaksibuna doon ko fen de ndax ñoom fenal na moom Saalaba tax fenal na yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba bëggee jàng kaniya ci Abubakrin wala mu bëgg koo jàng dégg nga ci Seydina Omar loola sotti wut de alam yaalamu kana xamu leen ne anna Allah nekk yàlla yaalamu aji xam la mu sirrawum seen lu nëbbu lépp lu ngeen nëbbu seen bopp yàlla xam na ko wa najwaahum ak li ngeen di feeñal lépp yàlla xam na ko de wa anna Allah nekk yàlla allaamul ghuyubi waaw aji xam la mu dégg nga ko lu fàddu de yàlla borom bi subhanahu wa taala ku xam lu fàddu la de ku xam lu fàddu noo koy nëbbee te yàlla moomu xamoon lu fàddu moo ko daan xamal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama moo tax léegoo-léeg nga dégg way réer yi di wax ne xëy bu kenn xamu dégg nga xëy bu lu aju ci bés bañ ci rek la ñuy du wax de te yàlla du ko xamal kenn waaye jaamam danay góorgóorlu
waaw ba xam ko de ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko laajee Jibril bi ko Jibril laajee ci melaw wala moo xambaane daf ko ne mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il kii laajtee gën a xam ki muy laaj kon xam-xam na d'abord kon yonent bi wane ne ne dégg nga xam na ko dégg nga daf ko wan rek ne kii laajtee gën a xam ki muy laaj waaye li mu bëgg wane foofu mooy xam ko maqaama la lay doon boo xam ne dañ fay toll soo fa tolloo da nga ko xam te kenn du la ko xamal parce que barke dem rek Cheikh Ibrahima jàngal na la ne xam-xam yi yàlla joxoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ci am xam-xam yoo xam ne dañ koy xamle am xam-xam yoo xam ne duut lu ñuy xamle ndax xam-xam ak yëg la ki nga xam ne xam-xam ak yëg moo nekk ci moom yàlla mën na ko moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waxoon na ne yàlla jox na ko ilmu zawqi wa diraaya jox na ko xam-xam ab zawqu te mooy xam-xam bi ñuy mos nga yëg ne ki wax nii li muy wax lu mu mos la waaye du lu mu yëg xam-xamu diraaya mooy xam-xam bi ñuy donnante mooy bi nga xam ne yow yaay yër téere bi waa ji wax nga am loo xamee ci waxi waa ji mën koo xamal keneen waaye xam-xam bi nga xam ne xam-xamu yëg la waa ji mën naa wax sax nga yëg ci waxam ji loo xam ne waa ji ko wax moom xamu ko dégg nga moo tax yonentu daan wax ne ballighu anni walaw ayatan ndax faru ba mu ballighin aw dégg nga aw amil samiin jottali leen donte benn aaya la amat na koo déggtal mu gën a dégg yow mi ko déggtal moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne ñun dégg nga ko jotal rek moom moo ñu war de waaw moo tax jotalam googu la waxoon ca Chine ne ana fu kilifa diine di amee ci ngant pour tukki tasaare diine islam ndax ñun déggtal rek moom moo ñu war de yonentu sallallahu alayhi wa sallam la yàlla jox ndigalam ñoom ñëpp ay soldaar yonentu lañu sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom taqaadafahul ajwaa sharqan wa maghriban yubiinul huda fi'lan wa qaalan wa xaalan dégg nga jaww yi di ko sànnihante mu yoon ci àddina bi yëpp ngir feeñal njubam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ko waral nag daf di soldaar ak yonentu boo xam ne dégg nga allaamul xuyub bàyyi bu waxee da nga xam ne allaamul xuyub yi nga xam ne yàlla koy xamal ku neex yàlla xamal na ko ci loo xam ne du jeex te wax na ko radiyallahu taala dégg nga kon yal na yàlla fayal ñu ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين واجعل أموالهم وذرائهم غنيمة للمسلمين واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين ونجينا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء طهر من جميع ذلك بلاد السنغال وغامبيا خاصة وبلاد المسلمين عامة واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإسلام وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Niang. macha allah dama woon jàng de. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.